Baytul Hikma les voies de la sagesse di kaddu ak tegtal yi lay teg ci yoon yi lay jëme ci xam lu dul mbaax moo ko gën moo tax ci Baytul Hikma dinañu leen andil ay dégg-dégg yu ñu taataane fu ne te nar a nekkee ay ji yu nar a meññ mbaax ci yéen yow mi di ma déglu mbaax soxal la ñu ngi lay invité nga abonné wu suñuy page Facebook YouTube ak Instagram yow mi di ma déglu bëgg participer ci Baytul Hikma ak diine boo mën a bokk ñu ngi lay ñaan nga contacter ñu suñuy numéro ñaari thème la ñu leen di présenter suñu premier épisode di correspondre ak ñaari xadis benn bi mooy yàlla bind na aadama ci melo boppam beneen bi mooy sama asamaan yaana xajuma ci sama suuf yaana xajuma ci waaye xaj naa ci xolu jaam bi ma gëm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di ko ñaan mu def julli ak sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan gërmande yàlla na ci ki nga xam ne mooy sunu sëriñ sunu wasila di Ahmadu Muhammad Tijaani waaye di sàkku gërmande boobu yàlla na roogalaat royalaat ba ci ki nga xam ne mooy xalifaam di xalifa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di Ibrahim dama Alaaji Abdoulaye Niass waaye di sàkku tëbb wala di ñaanal sunu sëriñ Mawlana Mouhamadou Khayri ngërmande boobu yàlla na ak yegg ba ci moom di ko ñaanal yàlla yërëm ko yàlla sa oyofal suuf ci kawam yàlla xaw ak àjjana te ñu mu bàyyi ci ginnaaw yàlla taas leen ci barkeem ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nuyub lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu li jagleel nuyoo waa Maqam Ibrahim TV ci émission bi nga xam ñu koy sàkku si ñun ci ñu waxtaan ak ñoom waxtaan ak ñoom ci hadis bi nga xam ne hadisu xudsi bi nga xam ne yàlla dafa ne maa wasaxani aadi wala sama yi wasani qalbu abdil mumin mu ne xajoo ma sama suuf waaye xajoo ma sama asamaan mais xol sama jaam bi gëm laa xajoo kon ñu ngi li nuyu waa Maqam Ibrahim TV de ñaanal yàlla yëkkati seen maqaama kon mu yëkkati maqaama ki nga xam mooy sunu maam Ibrahima alayhi salaam yàlla yëkkatee maqaamam ba boo xoolee mboolem diine yi dañ koy puukiroo dañ koy ndamoo dañ koy sa xëccoo yahudi naan si ñoom la bokk julli di naan si ñoom la bokk chrétien naan si ñoom la bokk ba yàlla mu mujjee tranche daan maakaan Ibrahima yahudi wala nasraaniyan kon yàlla yëkkati seen maqaam nu mu yëkkatee maqaam ki nga xam mooy yonent yàlla Ibrahim waaye tamit yàlla yëkkati seen cër kon mu yëkkatee cëru ki nga xam mooy Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne tey actuellement fépp foo xam ne doomu aadama mi ngi fa rek toom yegg na fa fépp foo xam ne doomu aadama mi ngi fa jaloore feeñ na fa seen jaloore ak seen ndam yaa na yegg foofu noonu di leen encouragé si liggéey bi nga xam ci ngeen nekk ndax di leen wax ne liggéey bi liggéey bam solo la rawatina ci rubrique bi nga xam ne mooy Baytul Hikma ndax Baytul Hikma bu ñu ko dee traduit ci français muy la maison de la sagesse mooy këru xam-xam wala néegu xam-xam ndax ci arab baytu day firi kër day firi néeg ça dépend ci moo xam arabu saoudi nga waa péninsule arabique bi ko arabu saoudite ba waa Yémen ça dépend aussi loolu moom ñuy gëstu loolu ñoom la gën a intéressé waaye nag kon mën na ne Baytul Hikma dañ koy firi la maison de la sagesse muy néegu xam-xam kër wala kër bu xam-xam kon Baytul Hikma rubrique boobu noonu damay fàttali hadis bi nga xam ne ak Tirmizi indi na ko ak Ibnu Maaja mu nekk hadis bi nga xam ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ne al kalimatul hikmatu daalatul mu'min fa haysu wajadaha fa huwa ahaqu biha al kalimatul hikma mu ne kaddu hikma kaddu sagesse daalatul mu'min mu ne alal judd la dakaa réer fa haysu wajadaha fu mu ko fekk nag fa huwa ahaqu biha moom jullit bi moo ci gën a yey kon boo xoolee kon lii njàngale lislaam ngeen nekk mu nekk li nga xam ne kon loolu mooy li yoon doon jàngale ndax bëgg jullit ñi soññ nañ ci xam-xam soññ nañ ci hikma ba yonte dem na ba naa udlu bi hilma wala bi siini ut leen xam-xam doon na ba dangeen dem ba Chine kon boo xoolee kon seen concept bi wala rubrique bu am solo la kon ñu ngi leen ñaanal yàlla yëkkati ko ndax ñoot na ne lu mu gën a yëkkati ko rek dana gën a njëriñ xeet bi dana leen gën a gindi ndax xam-xam kese mooy li nga xam ne moo mën a tenk doomu aadama moo ko mën a libéré moo ko mën a may moom boppam te ma wax dinaa si dolli ne ak rubrique Baytul Hikma yéen a ngi ci ligue mission yonent yi rawat na mission yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax yàlla ba muy jàngal mission yonent yi rawat na mission yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci alxuraan mu ne kama asna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu taalamuun yàlla dafa ne
kama arsalna fiikum rasulan minkum kon nu yónnee ci yéen benn ndaw boo xam ne ci yéen la bokk nit la ni yéen waaye ndaw boobu bu ñëwee ne mission bi ni lay tënku yatlu aleykum ayatina dafay jàng ci yéen suñuy kawtéef suñuy ayaat beneen bi mu ne wa yuzakkiikum mu sellal leen daa ci teg wa yuallimukumul kitaaba wal hikmata mu xamal leen mbind mi maanaam téere bi ak li nga xam ne mooy hikma muy sagesse kon boo xoolee kon hikma jàngale hikma xamale sagesse dafa bokk ci mission yonent yi particulièrement mission yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu sosee teg wa yuallimukum maa lam takunu ta'lamuun mu xamale li nga xam ne yéen xamaleen ko woon kon boo xoolee kon boo la ñu am rubrique baytu hikma ko yéen ci mission yonent yi rawat nañu mission yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla yëkkati seen i mbir ni mu yëkkatee tur yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu yëkkatee darajaam yàlla yëkkati ko ba fépp foo xam ne tur yonent àgg na fa seen mbir mi tur mi àgg fa ak daraja gi ak wegeel gi yàlla mën na ko yàlla nag def ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw bu ñu ñëwee ci thème bi ngeen ne nañu waxtaan ci hadis bi nga xam ne hadis qudsi bi nga xam ne borom subhanahu wa taala dafa ne maa wasxani aadi wala samaa'i wa wasxani qalbu abdil mumin mu ne man yàlla xajoo ma sama asamaan gi xajoo ma sama suuf gi mais maa ngi xajoo si xolu jaam bi nga xam ne gëm na ma sama jaam bi nga xam ne gëm na waaw hadis bi d'abord balaa ñu ci wax dara damay miin di wax ne xam-xam nanguwul ñu ne hadis rek nga songu commencé développé te waxoo hadis bi ba xam lu wér na wala wérul maanaam ci tënk lu ci boom xam-xami hadis yi wax liñ ci wax ci hadis ndax hadis yi dafa am yoo xam ne daif la am yoo xam ne xasan la am yoo xam ne saxiix la dafa am yoo xam ne daif la mooy dañu faible am yoo xam ne xasan mooy pass mën nañ ko nangu baax na am na saxiix mooy yu ne cénk ci ñun di gëstu hadis ci boom xam-xam hadis yi am na si yoom dañuy nekk ba tey dañ ci dolli nekk mafuux wala maxtuux wala mawquuf loolu nag xam-xam hadis la damay bañ a réer ñi nga xam ne gëstuñu ko am na hadis boobu mafuux la dafa yëg ba ci yonant am na boo xam ne mawquuf la dafa am fu mu dog dafa am fu mu taxawee am maxtuux am fu mu dogee loolu nag dina ci yeneen détails la bëgg moom mu jël di parce que du thème bi waaye ci cadre boobu noonu hadis bi boo ko gëstuwoo diñ ko fekk ci téere yi yu bari exemple ki nga xam ne mooy imam ahmad indi na ko si zuhdu indi na hadis bi si zuhdu ñëw na fa boo demee ki nga xam ne mooy abu hamid al ghazali indi na ko ci ihya ulumuddin indi na hadis bi foofu waaye boo demee di nga fekk ba des jawahir mahani di nga fekk Cheikh Tidiane mi wax ci hadis bi boo demee bàyyi di nga fekk mu ni ko ci kashful albas kon hadis bi am na boom xam-xam yu bari yu ko indi pour naa citer que ñii waaye na hadis bi cooli da ko topp li mu tuddee cooli da ko topp mooy hadis la boo xam ne lu ëpp ci boom xam-xam hadis wéraluñu ko dañu hadis wérul bokk na si ñoom alxaafizul xiraaqi daf na hadis bi lam araloo aslan ma ne lam araloo aslan ma ne hadis bi gisaluma ko cosaan maanaam lu mu si nam mooy hadis wérul ci tënk loolu alxaafizul xiraaqi te du ku ndaw moom it ci xam-xam hadis nen hadis bi gisalu ko cosaan yemul ci moom kese boo demee ki nga xam ne mooy ibnu hajar al xasqalaani ponkal moomu tamit loolu la wax nen hadis bi daanaka wérul moom loolu la ci wax te loolu ba tey boo xoolee ki nga xam ne mooy ibnu abdul bari moom tamit malgré ak xam-xam bu bari bi loolu la wax nen hadis bi wérul ndax ibnu abdul bari ponkal la woon moo xam ne imam Ghazali doon na wax ne ma fekku na hadis ñu classé boom téere hadis yu gën a wér li mel ni comme Bukhari Muslim Abu Dawud Tirmidhi Ibnu Maaja Nasaa'i ak yooyu noonu man dana si boole Ibnu Abdul Bari ndax xam-xam bu bari mais moom tamit loolu la wax malgré tout dafa ne xaw hadis bi wérul boo demee tamit ci téeram naan Durarul Mansuur imam Suyuti même chose la wax imam Suyuti nee na hadis bi wérul moo tax ki nga xam ba tey tamit ki nga xam mooy Cheikhul Islam Ibnu Taymiyya n'a pas vu mieux moom tamit loolu la wax nee na hadis bi wérul moo tax Ibnu Taymiyya sax àgg na ci ba moom nee na hadis dafa bokk ci naate israiliyaat mooy su ma ko dee misaal wax bu gën a jege pour ñu neex ko dégg bu mu dégg mu neex a comprendre si ñun mooy ñun africains yi sénégalais yi dañu nekkoon ay ceddoo amoon suñuy xàmb ak suñuy jalang suñuy gëm-gëm suñuy xaaw ak suñuy laax ak suñuy mbir ba ñu lislaam ñëwee wuys nañu woote gi
mais ba tey lébu yi bokk na seen xamb indaale séeréer si bokk seen i xamb indaale joolaay bokk seen i jalang indaale moo tax ba léegi tey imaam bu gën a mag tey ci imaam yi mbaa muqaddam bu gën a mag ci muqaddam amul benn problème pour dem ci xamb yi sangu am benn problème day considéré jalang boo xoolee tey boo fekkoon tey muqaddam bu gën a mag mbaa imaam bu gën a mag boo làmboon poosi gambu mi bopp jaar da ci nekk bopp xojog bopp kaña da ci ngi ci bopp kaña bopp golo lépp ne dañuy gàllaaju dañuy aaru yooyu nag xam nga du lislaam yi fi ceetoo la tey boo am làmmoon digg imaam ratib nga fekk yaxu till yaxu tan lu ne mën na cee nekk kon loolu pour te dire que du l'islam moo ñu ko jàngal mais suñuy mbiri bopp yu ñu bokkaale indaal ko ci l'islam ba dafa laa sa yenn pas-pas yi nga xam ne boo xoolee lañ koy fekk si yenn jullit Sénégal yi ñu yow ko comme ni ñu gëmee sëñ ba sëñ bi finalement xaw a nekk yàlla yooyu moo fi nekkoon avant l'islam di ñëw noonu la gëmee woon buur yi moo tax ba l'islam ñëw ñu bokk koy indaal buuru indaale ko ci noonu tamit day am peuple yëpp la dal hébreu yi muy banu Israël ba ñu ñëw ci l'islam it dafa am yu ñu gëmoon ñoom jàng ko seen téere yi njëkk yi ak yu ñu si soppeek yooyu yëpp ba ñu ñëw si l'islam dañ ko bokk indaale ko léegi nag loolu lañ tuddee yu bëri nag mu bëri ci l'islam gi boobu boo demee ci yenn téere tafsir yu bëri sax am na yoo xam ne day rëcc dugg ci ñu tuddee ko israiliyaat exemple bokk na ci ñoom yonent Yàlla Daawuda maanaam boo xoolee dañ ne dafa amoon 99 jabar am benn soldat boo xam ne benn jabar kese la am mais ndaw si rafet na ba jéggi dayoo ba dagg fu fara Daawuda ba Daawuda mënatul muñ ndaw si un jour Daawuda dafa taxaw ci pale bi di sangu rek sangu dafa taxaw ci pale bi ne xool nii rek di séentu di féexlu gis ndaw si sango ba set ba pare génn rek daal di noonu non kii di pour soldat yi kii pour buur bi la Daawuda daal ba xam ne kii jabar diw la mu jël kooku def ko général ci benn guerre jox ko drapeau pour mu dem guerre ji pour aller se faire tuer waaye dee ci xare bi Daawuda takk jabaram ba am na yenn téere tafsir sax yu indi loolu mais loolu xam nga loolu wérul boo xool yi mel noonu bari na ci Alxuraan du temps bi incha allah du thème bi mais loolu yu mel ne ma israiliyaat mooy li nga xam ne hébreu yi ñoo ko dugal ci njàngal l'islam te bokk ci tënk loolu ma israiliyaat cheikhu islam ibnu Taymiya nee na lii ci israiliyaat yi la bokk. kon boo xoolee hadis bi lii moo ko dal te lu ko dal nag aussi dafa da am hadis yu bari yu mu dal te hadis yooyu ñoom dafa am lu ñu bokk dinaa ci ñëw bokk na ci hadis bi nga xam ne mooy dafa ne hadisu xudsi la dafa ne alsunatul xalqi axlaamul xaqi làmmiñu mbindeef yi mooy xalimay yàlla gi ne làmmiñu mbindeef yi mooy xalimay yàlla gi hadis boobu aussi même chose même coow moo ko topp am na hadis bi nga xam ne dafa ne yonte dafa ne tawasulu bi jaahi fa ne jaahi azimun indallaahi na ngeen def tawasul comme ni ñu ñaane naan bi jaayi Muhammad bi jaayi Moustapha bi jaayi Taaha yonte moo ko wax mu ne dee leen def tawasul sama daraja ndax sama daraja lu màgg la fa yàlla hadis bi aussi même coow moo ko topp am na hadis boo xam ne dafa ne ulama ummati ka anbiyaay bani Israil mu ne sama borom xam-xami xeet comme yonante bani Israil yi hadis bi boo xoolee tamit même coow moo ko topp hadis bi boo seetee di gis bàyyi di ko utiliser ndax boo demee ci tafsir bi bàyyi ba muy tafsir nu tudd wala aatana Musa kitab wa qafanaa min ba'dihi bi rusulin wa aatana Isa ibnu Maryam bayyinaat wa ayna bil qudsi boobu noonu ba mu naan rusul yooyu bàyyi ñu Alxuraan di wax bàyyi dafa ne mooy ginnaaw Moussa am na 70,000 prophètes yu dikk yoo xam ne indiwuñu téere mais leeral Tawreet kese moo nekk ko seen liggéey laata Isa di ñëw ba bàyyi fa ba muy wax foofu noonu utiliser hadis bii nii dégg nga boo xoolee kon hadis boobu aussi même chose moo ko dal am na hadis boo xam ne boobu yàlla dafa ne hadis xudsi la man dafa ne alxalbu baytu rabbi hadis xudsi bi hadis dafa ne alxalbu xol baytu rabbi mooy li nga xam ne mooy néeg wala këw borom bi hadis bi loolu wax dafa ne xol mooy këw borom bi hadis bi boo xoolee sa jege na li ñuy wax ne nga xool ba tey am na benn hadis boo xam ne alfaatiha li ma quri'at faatee ñeel loo ko jàngal ay faatiha li ma quri'at faatee aaji boo ko jàngal mu faj ko hadis boobu aussi même coow moo ko topp léegi nag lu ñu topp nag dañoo bokk coow li topp leen boo mu xam-xam hadis yu ëpp daa leen dañuy fal mais dañoo bokk it tamit suufiyanke dina utiliser lu bari suufiyanke dina utiliser lu bari léegi nag mu laaj taxaw seetlu ndaxte bu dee hadis dañoo dafa dayif rek si nu ñuy jàppee hadis bu dayif fee rek bu gaa yi ne dayif na Ibnu Hajar wax ko Al-Hafiz Iraqi wax ko nu tudd Abdul Bari wax ko hadis amatul njëriñ kon jarul ñu ci commentaire donc du jar ñu ci commentaire kon nous pouvons nous taire yaakaar naa léegi nag mais nag li may attirer attention nit ñi
mooy xam-xamu hadis xam-xam bu wéral hadis mbaa di ko ñàkk wéral xam-xam boobu ce n'est pas une œuvre divine ni une œuvre prophétique maanaam xam-xam boobu du mbirum yàlla du yàlla moo ko jàngale du ab yonant mbaa yonant Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale du loolu mais ay nit ay boomi xam-xam ñu baax ñoo xam ne gis na ni làmb gi salfaañoo ñoo nañ créé CNG comprendre lu ma bëgg a wax làmb gi xam nga làmb CNG am ay làmb yàgg na am te CNG amul woon il a fallu que ñu gis làmb gi salfaañoo yooyu ne bu ñu ko organisé wul mu nekk simbu su tas ñu nañ ko utal CNG ko loolu muy indi xam-xam hadis dañ dem gis ne hadis yi ku nekk ci wax ku nekk am na ci kàddu bu ñu ko organisé wul mu jaxasoo ñoom si lu lay xam ak seen maanu yu tëgg xam-xam boo xam ne lii xam-xam hadis bu jaar fii saxiix la bu jaar fii hasan la bu jaar fële daif la mais kon attendons-nous à ce que xam-xam am ay limite kon ce n'est pas une science infaillible ndaxte nit bu ko tëgg la mu infaillible donc si cette science ne peut être que faillible kon xam-xam bi am na ay limitam ndax yàlla soo wax ni ci aw xaw ma ne wa maa utitum minal hilmi ila qalilan wa maa utitum minal hilmi ila qalila yàlla nee na la ma leen jox ci xam-xam bi tuuti la waaw kon nit bi nga xam ne yàlla la mu ko jox ci xam-xam bi tuuti la ko jox bu tëggee beneen xam-xam bu mu science kooku nag toq lay doon moo tax wax moom na ñëpp jàng xam-xam hadis nag wax na ndax xam règle yi baax na ndax boo xamul règle yi mënoo transcender règle yi waxuma nga jël règle yi ñaf sa ko ñaf na la de jël règle teg à côté wax ma loolu de mais transcender règle yi ko xam règle moo ko mën wax ma transgresser mais transcender noonu tout cas dégg France ñu gën a xam lan laa bëgg a wax jàng règle yi baax na day tax doo leen transgresser ndax boo xamee xam bu wér moo tax nga mën ko transcender faut apprendre à transcender les règles et non à les transgresser yaakaar naa leer na jawal may gresser pour nit ñi xam lu mu bëgg a wax ok kon léegi kon bu ñu delsee ci loolu day gis ne kon hadis yi kon ñooñu xam-xam dafa am limite ñooñ ay boom xam-xam la nag mais fawqa kulli zi ilmin alim ci kaw boom xam-xam bu ne gën a xamañ fa kon ñu gën a xam ci xeet bi ñooy utiliser hadis yi ndax doy na ci bàyyi si utiliser na hadis bi Cheikh Tidiane utiliser na hadis bi te xam na ne ñii dañoo bokk ci raasixuuna fil ilm ñii moo dañu bokk ci naan raasixuuna fil ilm ñi nga xam dañuy am rus dañuy sax ci xam-xam dañuy aas ñëw ci xam-xam ñoom seen racine seen ren dafa jàpp ci xam-xam ñu utiliser hadis yi te ñoo soutenir kon lu ñu ciy déggee mooy hadis bi nekkul hadis bépp hadis boo xam ne gars yi nee nañu wér na forcément hadis bi wér na waaye nekkul bépp hadis boo xam ne nee nañ wérul que forcément hadis wérul dégg ngeen li ma bëgg a wax dinaa si joxe misaal mooy hadis bi nga xam ne dafa ci téere dafa wér mu umirtu an uqaatila naasa hattaa yashhadu an laa ilaaha illallah ñu ne yonent dafa ne dañ ma digal ma reyanteeg nit ñi ba ñu seede laa ilaaha illallah xam nga hadis bi da ngay dégg nit ñi sax di ko wax ñëpp di ko wax mais hadis bi bu dee nii lañ koy déggee hadis bi seen bi wér na mais wax ji maanaa bi wérul ndax lu tax maanaa bi wérul la ikraha fi diin ci diine kenn forcé kenn alxuraan moo ko wax léegi lii alxuraan la neen bu kenn forcé kenn ci diine bu hadis ñëwee indi beneen maanaa bu bëgg a weddi aaya bi nooy def moo tax hadis bi pourtant chaîne bi wér na mais maanaa bi wérul parce que dëppoo ak ay alxuraan am na benn hadis boo xam ne hadis bi dañu ne chaîne bi wérul mais maanaa gi wér na léegi nag déglul mais hadis bi nga xam ne yoon dafa ne yonent dafa sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne yuuzan yawmal qiyaama midaadun ulama bi dami shuhada mu ne yawmal qiyaam mu ne encre bi nga xam ne moom la boobu xam-xam bi doon bindee moom lañ jël di ko gam-gamle ak li nga xam ne mooy deretu martyr yu dee ci toolu xare yi ay Badar ak Uhud ak yooyu ña fa dee seen deret mu ne ko dañ koy comparer ak dañu jël encre boobu xam-xam yi di ko peser ak seen deret ñoom pour woon kon hadis bi boo xoolee chaîne bu wéerul it maanaam wéer na ndax ku xam yàlla daye bu mu jox xam-xam ba mu naan ba yàlla ne shahida Allah annahu laa ilaaha illallaah ñu si njëkk a teg wal malaayikatu wa ulil ilmi qaa'iman bil qist ginnaaw ba malaaka yi wéyee ci seede ga mu ne boobu xam-xam yi taxaw ci maandu ñoo si topp al ilmu huwa al imaam sax yonent wax na ko xam-xam mooy njiit
alhimhu imaamul amali xam-xam mooy njiitu jëf te jihaat jëf la xam-xam mooy njiit bi comme jihaat mënut a foo ba gën a foo xam-xam kon hadis bi kon pourtant chaîne bi wér mais maanaa gi wér na kon dañ waxuñu ko pour nasaxal xam-xam bi am na njëriñ dañuy xam ne xam-xam bi mënu tënk ñëpp ci benn affaire boo ko mokkalee dëgg ba xam ko ba yàlla may la fattu rabbaani ma ubbeeku yow fi ngay déggee loolu dootul tënk kon ñu utiliser hadis bi ñoo leen wax hadis bi wér na ndaxte chariatu ñëpp duñ ko peeg Cheikh Omar wax na ci rima mu ne laa yuhitu biha namm ci charia peegu du ko peeg maanaam charia ila nabi sallallahu alayhi wa sallam wal kumale min warasati kal axwaas fi kulli zaman wa ma xayruhum fa sukutuhum xayrun lahum law kaanu yaalamuun mu ne charia du ko peeg lu dul yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kese moo ko peeg yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom kese moo peeg charia ak ñan ak ñu mat ni ci ndono yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ji ne mais comme xaws yi xaws mooy xutbu zamaan yi xutbu zamaan même bu jàngul sax dañ koy sol charia bi ba mu peeg mais ci jamono ji ne ñoom ñoo peeg charia mu ne ku dul ñii nag sa noppee gën ci yow boo xamee bu dee xam nga lu xew nga téye salaam yi moo gën ci yow kon même boo téewu salaam yi ñi sa waxit bu ñeen ñi waxee bàyyi seen wax sa wax ji jàll parce que ñoo la raw kon moo tax li ma ci nam mooy hadis wér na mais seulement xamam hadis moo ko wérulu ndax ñu ko utiliser ñoo leen gën a xam hadis dégg nga kon hadis bi nag lañuy dañuy càmbar léegi nag hadis bi mu ne maa wasani ardi mu ne sama suuf xajoow ma sama asamaan xajoow ma mais xolli jaam bi gëm moo ma xajoo bu ñu bëggee dégg hadis mën nañ ko dégg ci d'abord dégg-dégg boo xam ne moo plus un entendement démocratique plus démocratique mooy bu ñu ko bëggee jox ku ne wàllam mooy lan mooy nit dans le sens ordinaire du terme nit dans le sens ordinaire du terme nit jullit musulman chrétien yahud olof njaagu séew tukuloo joola nit bu ñu ko bëggee déggee noonu nag day laaj ñu xam ne dafay baax ñu xam ne yàlla moom kese moo fi nekk képp koo xam ne xam nga wahdatul wujud même boo xam ne wahdatul wujud sax boo tarbiya ndax léeg-léeg nit dana fànnaa tarbiya jeex ci yàlla boo ko ndaaje la mooy fànnaa mënu la ko wax bu ñu def débat ci bu gaa yi doon def débat ci fànnaa ña xam ñëpp di waxandoo bu yàggee mu réer ba dootu xam fu muy taxaw day am day gën a wax da nga wahdatul wujud mu yaakaar lu compliqué la fekk moom lay dund mooy daa nekk fa dund yàlla rek wahdatul wujud et bu nga ko dee débat nag Ibnu Taymiyya di wax noonu tudd Ibnu Arabi yeeg Baay Ñas nee naag Mansuur Halaaj nee naag théorie bi bari bi yàggee mu ngaa réew ci bi théorie ba yaakaar ne bi ba leneen la fekk mooy daa nekk fa dund yàlla wasalaam faqat kon képp ko xam wahdatul wujud waa ku ko xamul sax boo tarbiya xàgg ci yàlla xàgg ba normal fànnaa bu wér xam nga lu dul yàlla nekku fi te du yàlla musu fee ne te du yàlla du fi mës a ne kon lu dul yàlla nekku fi loolu mooy waxtu boo ko xamee te loolu la Alxuraan ndox mu ne fa aynama tuwallu fa samma foo ges fekk fa jëmu yàlla gi wa huwa ma'akum aynama kuntum mi nga fi ngi nekk mi àndoo ak yéen yooyu boo comprendre yooyu di nga xam lu dul yàlla nekku fi léegi yàlla moom nga xam ne moom kese moo fi la lu dul moom nekku fi mu mel ni dañuy seet yàlla tette ñu mbindeefam yi ndax hadis wax na ne hadis wax na mu ne bu leen méditer ci yàlla méditer leen ci mbindeef yi bu leen méditer ci yàlla méditer leen ci mbindeef yi hadis wax na ko kon léegi yàlla moo tax daf ñu joxoñ mbindeefam yi ci iqra sootul xalaq mu ne iqra bismi rabbika lazi xalaqa mu ne jàngal mais boo dee jàng sa tur boobu ngay jàngee sa borom boobu nag allazi mi nga xam ne xalaqa bind na kon ba mu ne bind na rek boobu la ñuy joxoñ mbindeefam yi kon ñu woo xool mbindeef yi waa seet yàlla ci mbindeef yi moo tax moo ko sama livre bi naan miroir ma ne Allah qui doit être l'objet de notre quête nous a indiqué ses créatures ma ne yàlla daf ñu joxoñ ay mbindeefam léegi mbindeef yi nag boo kenn nuñ toll dañoo bari c'est un ensemble incommensurable léegi ci mbindeef yi nag mu daal particulariser doomu aadama mu ne xalaqal insaan min xalaq mu ne yàlla mu bind na doomu aadama bi kon yàlla moo tax ma ne dans cet ensemble incommensurable il a mis en exergue l'homme yàlla dafa jagleel doomu aadama fésal ko war ne ci mbindeef yi focaliser ci doomu aadama moo ko ne un tel geste ne doit pas étonner un clairvoyant car l'homme est la synthèse de l'univers ou en d'autres termes le centre de gravité du cosmos selon la terminologie des sciences physiques
ma ne loolu warul jaaxal kenn ndax doomu aadama nit mooy synthèse univers bi mooy résumé univers bi bu dee ci waxi science physique sax physicien dañ naan doomu aadama mooy centre de gravité univers bi ma ne foofu la yenn bindkat yi waxee ku mel ni Ibn Sina muy Avicenne mu ne wa tanzamu annaka jimun sarirun wala annaka jimun sariru wa fiik antawul alamul akbar wa tanzamu da nga foog ne annaka jimun sariru ne yow lu xeeb nga waaye nag wa fiika ci yow nag antawul alamul akbar bi muy le macrocosmos wala le macrocosme ci yow la nekk ci yow la dëxëñu loolu Ibn Sina wax ndax dafa macrocosme ak microcosme macrocosme mooy univers bi nga xam ne moo ñu enveloppé microcosme mooy doomu aadama bi Ibn Sina ne yow doomu aadama da nga foog lu xeeb nga mais pourtant univers bi yëpp muy macrocosme yëpp mi ngi dëxëñu ci yow mi microcosme bi pour wane ne l'homme est la synthèse de l'univers wala le centre de gravité wala le résumé de l'univers dégg nga foofu la boo demee ki nga xam ne mooy Paulo Coelho fa la waxee ci alchimiste mu ne le grain de sable contient le désert la coquille contient l'océan le grain de sable mu ne pepp suuf gi nga gis ci désert bi ci biir Sahara bi mu ne pepp suuf googu noonu mu ne désert bi yëpp mi ngi ci biiram maanaam nit ci dama mooy nit mu xeebu mu tuuti moom ci aalam gi mboolem aalam gi mi ngi dëxuñu ci doomu aadama mu ne la coquille contient l'océan mu ne xor wi mu ngeen xor wi mu ne géej gaa yëpp a ngi ci biir xor wi xor xam nga xor géej bi tuuti wax xor gi mu ne xor boobu nga gis géej gi yëpp mi ngi ci biir xor wi pour wane ne ni doomu aadama ni mu tuutee nekk ci biir aalam gi ëmb ko pourtant aalam gi yëpp mi ngi dëxuñu ci moom parce que c'est la synthèse bien le centre de gravité ou bien le résumé de l'univers kon boo xoolee kon moo tax Luthéria moo waxoon mu ne je suis le fils de l'homme et de la femme d'après ce qu'on m'a dit ça m'étonne je crois être davantage dañ ma ne man kat doomu góor jigéen ñoo ma jur mu ne nag loolu jaaxal na man ndax man foogoon naa ne wees naa foofu ndax nit en réalité du kese du nitu kese mais àllam bi yëpp mu ngi dëxuñ ci doomu aadama moo tax yàlla sa loolu xam ne sunu ayatina fil afaax wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahul haqq dinaa wan gaa yi sama kawteef ci afaax ci horizon yi leen wër mais su ma paree nag ba fi anfusihim après seen bopp laa leen koy won kon yàlla li ngay xool ci biti yëpp yàlla neen xool leen ko seen bopp wa fi anfusikum afalaa tubsiruun seen bopp xanaa doo leen gis mu ne ba ñoom ñu xam ne nag lu fi nekk mooy dëgg lu fi nekk mooy yàllaa fi ne di dëgg dégg nga kon boo xoolee tënk li ma bëgg wax yëpp mooy bu mu tënkee mooy doomu aadama aalam bi lu du yàlla nekku fi waaye doomu aadama mooy synthèse u aalam gi wala nga centre de gravité aalam bi waaye doomu aadama aussi am na centre de gravité bi yonent moo ñu ko jàngal hadis boo xam ne Nu'man bun Bashir moo ko solo hadis boo demee hadis Nu'man bun Bashir moo ko solo ñëw na ci Muslim indi na ko yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ala inna fil jasadi mudratan iza salahat salahal jasadu kulluhu wa iza fasadal jasadu kulluhu ala wahiyal qalb yonent mu ne dama ni am na si jëmm doomu aadama ab lumb boobee bu baaxee jëm yëpp baax na maanaam bu jagee jëm yëpp jag na waaye ne bu jagadee jëm gi yëpp jagati dama ne loolu moo di xol parce que loolu même médecine sax ñëpp xam nañ ne même Zahir moo ko jàngale jaww si ay xam-xam hadiis ak yooyu ñëpp xam na ne ku sa xol jag nga jag waaye ku sa xol bu jagadee nga jagati ñoom problème kaaja ñëpp xam nañ ne boo am nekkatoo nit kon moo tax kon hadis bi dafa wane ne kon ci doomu aadama lépp xool fonction bu mu ci am daanaka moom jagle la ci yow mooy centre de gravité bi moo tax ngay dégg sax ci beneen hadis ba boo xam ba boobu yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne ci benn hadis ma Abu Hurayrata moo ko solo yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan ne inna allaha la yanzur ila suwarikum wala ila amwalikum ci benn riwaaya mu ne wala ila ajsamikum mu ne walakin yanzur ila qulubikum wa ahmalikum ci benn riwaaya mu ne ila qulubikum wa niyatikum
man inna allaha la yanzur ila qulubikum wala ila suwarikum yàlla xoolu seen melo yi ci kaw ni nga mel ak tin beeg naay saay beeg boobu sëq beeg yooyu yëpp na yàlla xool loolu wala illa amwalikum yàlla xoolu seen xalal yi milliardaire millionnaire pauvre faqir miskin yooyu yàlla intéressé wu ko ci beneen riwaaya mu ne wala illa ajsaamikum yàlla xoolu seen jëmm yi entre ba dagg ak yooyu amay table sokola ak jongama ak jiranke njagama ak jéeg ak yooyu yëpp yàlla yooyu moo intéressé mu ne walakin yanzur ila qulubikum yàlla fa muy xool mais seen xol yi yàlla seen xol yi lay xool mu ne wa niyaatikum ak seen i yéene yi ci benn riwaaya mu ne wa ahmaalikum ak seen i jëf yi te xam ne ne xol fa lay yéene di fasoo yéene mi ngi fasoo ci xol après nag jëf soog see topp kon lépp day dellu ci xol kon hadis bi tam day gën a wane ne kon xol mooy centre de gravité doomu aadama bi bu jegee lépp jag na bu yàqu lépp yàqu na moo tax yonent daan ci benn hadis boo xam ne imam ahmad indi na ko yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam daan dénk sahaaba ñuy ñaan ba ci benn ñaan bi bokk na ci ñuy ñaan xalban saliman xol bu laab xol bu sell un cœur pur ndax yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ataa bi qalbin salim bis bi nga xam ne alal du fa njëriñ kenn dara doom it du fa njëriñ kenn dara mais nga dikkee yàlla ci xol bu laab kese moo la fay njëriñ kon pour wane ne xol le cœur et le centre de gravité de l'homme yaakaar na wax ji leer na li ñu xam raisonnement bi na tuddee mathématicien tuddee transitivité mooy univers bi lu dul yàlla nekk fi di univers bi doomu aadama mooy centre de gravité univers bi kon boo dee seet yàlla demal ci doomu aadama rek waaye doomu aadama xol mooy centre de gravité am comme boo dee seet yàlla demal ci xol doomu aadama ndax mooy place le lieu de manifestation divine mais barab bi nga xam ne yàlla fa lay def fa lay tëjalli en réalité loolu moo tax xataa yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam bàyyi ba muy jàng yonent am na foo xam ne dafa tuddee yonent xol pour wax ne yàlla ci moom lay tëjalli moo tax mu ne waxa in haazal hibba ghaybu ilahina wa qalbul wara wa zafi tajalati dafa ne waxa jàpp xamal ni in haazal hibba sopp bi di yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne ghaybu ilahina mooy kat faddug yàlla gi wa qalbul wara mooy xolug nekkteef gi soog a ne wa zafi tajalati si foofu la zaat def tajalli pour wane ne xol mooy réceptacle bi nga xam mooy recevoir en quelque sorte ci waxin la manifestation divine tajalli gi moo koy jot yaa ngi dégg moo tax sa xataa Moussa ba yàlla ne wala ma jaa Moussa li miiqaatinaa wa kallama rabbuhu qaala rabbi arin unzur ilayk qaala lan taraani walakin unzur ila jabal fa istaqarra makaanu fa sawfa taraani falammaa tajallaa rabbuhu li jabal ja'alahu dakkan wa xarra saxiixan amul ne doj boobu yàlla def tajalli aarifi ne dañ ne mooy xolu Moussa en réalité la mais du doj ba du tuuru Sinaa mais xolu Moussa yàlla def tajalli ndax tuuru Sinaa ba léegi tojut ma nga fa boo dem fekk ko fa mais ci xolu Moussa yàlla def tajalli Moussa daanu xam am na ci xolu du jabal bi mooy xolu Moussa yaa ngi dégg te boo xoolee baatu jabal dafa ñëw ñaari yoon ci aaya ci wax bi falammaa jaa Moussa li miiqaatinaa wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii unzur ilayk qaala lan taraanii walaakin unzur ilal jabal xool doj bi fa istaqarra makaanahu fa sawfa taraanii bu saxee ci place di nga ma gis ji falammaa tajallaa rabbuhu li jabal ba yàlla dafay tëjali ci montagne bi ne ja'alahu dakkan montagne bi dafa mokk falammaa tajallaa rabbuhu li jabal gis nañ boobu mooy deuxième jabal bi nag tey jabal al jabal boo arrêté 66 la 66 deux fois mooy 132 qalbu 132 la 132 la mu yomb wala mu jafe yéen baytul hikma ngeen wax ko ma ah après may leen ay baax ma pour baax ma loka wala jaw ko dégg nga bu ñu ñëwee sëriñ bi kon nga gis ne kon xol bi kon en réalité effectivement dépp xolu doomu aadama mooy ndab bi nga xam ne ci waxin wax ji dafa jafe mais ndab ci waxin boo xam ne yàlla foofu muy bërëb bu yàlla te def te jël lii ci jaam bi moo tax mu ne moo tax addita al qalbu baytu rabbi ne xol mooy néegu borom bi bu ne néegu borom bi ne firi na yàlla foofu kese la mën a nekk ndax bu ne kaaba gi ne mooy baytullahi haram néegu yàlla gu ñu ormal gi firi na yàlla foofu la ne kese la nekk mais dafay wane ne benn spécificité bi nga xam ne am na ko ci biir manifestation bi bu feneen amul comme ni aarifi ne wax yàlla gënta nekk barab balis barab mais gën naa feeñ barab balis barab kon na mu feeñee ci xol feeñee ko feneen te aarifi yi dox say yu xam nañ ne xal bu dafay dellu ci xilaafatu nisbatu la ci xilaafatu te xilaafatu mooy mazhabu zaati te xam ngeen ne zaatu kenn ko tikkale sifa ak ismu foofu laa ci mënee ma léegi nag kon nit au sens ordinaire
waaye nag benn ci aarifi ne dafa waxoon mu ne kenn ci aarifi ne dafa waxoon mu ne al insaan mahjubun lees insaan walakin huwa shibhu insaan ma al insaan mahjubun doomu aadama bi nga xam ci ay ijaab leen ci ay kiiraay la ne xàggul ci yàlla un profane laysa insaanan mu ne kooku du nit ñoo ko lan la mu ne shibhu insaan kooku caricature la ci doomu aadama ab Mickey la damitu nit la comme Mickey rek doomu aadama bu mu xàggul ci yàlla mahjub bi laysa insaanan du nit kooku lan la mu ne comme caricature la ci nit mais du nit ñu ne kan mooy dëgg-dëgg nit mu ne aarif billaahi mooy nit dëgg-dëgg bu ne insaan dëgg-dëgg nag mooy aarif billaahi wala xat karam naa ba ni aadama boobu ñuy wax aarif billaahi bi la yàlla defal teraanga boobu noonu tàggatal ko mboolem mbir yi ndax bu lekkoon ñoom sax bàyyi nee na ñoo tax yàlla di tawal ñoo tax yàlla di gàncaxal moo tax lépp du lii daw di daw kon ñooñu ñoo tax ñuy wax léegi nag kon hadis bi bu ñu koy poussé dafay dellu ci xolu aarifina yi di ngeen waa lan moo tax mu dellu ci xolu aarifina yi ñu xool hadis bi xajoo ma sama suuf xajoo ma sama asamaan wala sama suuf xajoo ma sama asamaan xajoo ma mais xalbu abdi baatu abdu bi analyser ko abdi sama jaam xam nga yàlla bu ne sama jaam firu Idrissa yeewu ne man jaamu yàlla laa benn la wala sama jaam yàlla ne sama jaam ak Idrissa yeewu ne man jaamu yàlla laa est-ce que benn la waaw xam nga du benn waaye ne Macky Sall sama gaañan la waaw dégg ko président monsieur le président waaw 40 millions yi waaw oto bi waaw bis comme sama grand bu ko doon def fii nii monsieur le député alors nii fekk day sóob gaañ fekk waxula kenn ak ki nga xam ne Macky Sall moo ne diw sama xarit la benn la wala kon yàlla bu ne sama jaam am lëf la wax alxuraan mi ñu ko jàngal dama suutul fajri yaa daana yaa ayatuha nafsu mutmainatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi wadxuli jannati yaa man yaa ayatuha nafsu mutmainatu ya bakkan bu dal bi lam apaisé irji'i dellul ila rabbiki sa borom mu ne ndax xam ngeen ne ñëpp ba ñuy judd dañuy judd ci fitra yàlla mbindeef bu muy bind ku muy bind ci doomu aadama yi da koy bind ci fitra kullu mawludin yulad alal fitrati fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi hadis ba nee na képp ku judd nga juddaal fitra mooy ceelte gu mat sëkk sa ñaari waajur ñoo def yahud ñoo def nasara ñoo def nga xam ne mooy majuus muy zoroastre ñoo la koy def les fitra boobu noonu cheikh islam ibnu taymiya ba mu koy firi dafa ne mooy mahabbatullahi wa maarifatuhu wa hazihi al hanifatu lati xalaqa llahu ibadu alayha mu ne fitra mooy bëgg yàlla ak xam yàlla bi nga xam ne yàlla moom lay mooñaale jaamañu bu leen di bind kon jaam bu ne yàlla bu ko di bind day mooñaale ci moom bëgg yàlla xam yàlla moom la waxaa dana faqim wajhaka li diini hanifan fitratallahi lati fatara naas alayha mu ne na nga taxawal sa xaw kanam sa jëmm ci diine gi na hanifan jéng lépp luy caaxaan gi jéng lépp loo xam ne lëndëm la ak bokkaale loolu mooy fitratallahi mooy fitra yàlla gi nga xam ne yàlla si lay bindee jaamam yi si la bindee nit ñi kon fitra boo ko waxee kon ñëpp bu ñuy judd dañoo juddwaale bëgg yàlla juddwaale xam yàlla doon yàlla mooñaale après suñu waajur yi ñoo ñu rekki ana benn addis ne na seytaan watatu shayatin seytaan ñoo dikkal nag wa ajtalathum fii diinihim daa den wan leen ginnaaw seen diine expliqué damay bañ a ok seytaan moo leen gane si dévier seen diine ci en quelque sorte kon loolu nag moo tax ñu mujjee sori yàlla suñu diggante borom am benn rupture am benn cassure boo am suñu diggante ak yàlla maanaam la chaîne s'est brisée affaire am benn cassure suñu diggante ak yàlla cassure boobu nag la moom la bàyyi doon aw jëleen xàq la jabil kastri bàyyi na ne cassure boobu laa ñëw pour suude ko yowaat affaire bi pour suude ko ba mu jokkuwaat diggante jaam bi ak borom ma suudewaat ko ba mu jokk mais nekkul ay yonte moo juum na ko benn xaytu Souleymane bu waxee Cheikh Tidiane juumaat du yooyu ñooñu buñ juumee fu bàyyi jëm bu yonte bu juumee fu bàyyi jëm ki nga xam ne day topp yoon teg ko choc fi yoon tegee tànk mu teg tànk bu teggee mu teggi bu juumee bàyyi yàqu di bàyyi yàqu xamuñu fu ñu jëm ñun moom nëb nañu bu yàgg kon moo tax yontu mënta jum ndax bu yontu jumee bàyyi bu ñëwee le ver est déjà dans le fruit la may tee bàyyi nëpp maa ngi jégalu cooxin gi mais pour wax la kon rupture boobu nag mooy kasru bi
cassure boobu noonu moom lay bàyyi nee na moom lay jeng si léegi nag loolu moo tax jaam bi nga xam ne dem na ba bëgg a soxlawaat yàlla delluwaat ci yàlla ne day delluwaat ci yàlla di góorgóorlu du ko Alxuraan waxee yaa ayyuhal insaan innaka kaadu ilaa rabbika kaddan fa mulaaqiihu yow doomu aadama bi yaa insaan yow doomu aadama bi innaka kaadu ilaa rabbika kaddan yow muy góorgóorlu ci yàlla dafa effort di ñafe pour dem ci yàlla fa mulaaqiihu di nga sant yàlla fa mulaaqiihi di nga sant yàlla moom di nga sant ak moom léegi nag sante boobu nag mooy dellu gi nga war dellu nag ji laa rabbika nga dellu sa borom nag raadiyatan mu ne nga gërëm ko maadiyatan mu gërëm la kon boo dellu si yàlla ba rupture bi nag cassure bi ñu suude ko mu ne fatxuli fi ibaadi yi yàlla daane kon duggal sama njaame gi mu ne watxuli jannati nga dugg sama xajana gi kon kooku mooy jaamu yàlla kon bu ne abdi sama jaam gi ñu ko àgg fii xam nga lu mu bëgg a wax la kon kii du mahjub mooy ki nga xam ne dem na ba digganteem ak yàlla mu am réconciliation ba moom tabbe na delluwaat na ci fa mu départ woon ci xam yàlla ak ci bëgg yàlla kon kii aarif billaahi la. li ci njëkk mooy uutee dafa am ñu ne addis wér la am ñu ne wérut surtout nag ñi nga xamee ne dañu weddi tasawuf weddi tarixa dafa bokk ci addis yi nga xamee ne dañ koy daañu far waaye nag sufiyanke yi boo jëlee ku ci mel ni Cheikh Tidiane boo jëlee ku ci mel ni Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dégg nga ak ñeneen ñu dut ñoom te nekk ay borom xam-xam ay kàngam yu mag ci àddina bi ñoom wéral nañu addis bi dañuy wax ne umma bi yëpp buñ dajee ne dàngam wér na mën nañuy wax ne wér na umma bi yëpp buñ dajee ne nangam wérut mën nañuy wax ne wérut waaye bu fekkee umma bi dañoo xaajaloo ñiy gëm lii ñiy weddi lii duñ mën a wax ne wérut dégg nga wax bi de laa tajtameul umma ala dalala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa tajtameul ummati ala dalala sama xeet duñ dajee ci réer kon su ko defee boo seetee tasawuf ñi aju ci tasawuf rek boo doon xaaj jullit ñi benn xaaj bi ñëpp ay sufiyanke wala li ko ëpp kon boo doon voté ñoom ñooy jël raw gàddu gi ci jullit ñi li nga xam ne mooy jullit te nekk tasawuf te sufiyanke yëpp gëm nañ addis bi donte nag mënoon nañ ñëw nag ci ñee lan mooy seen lay ñii lan mooy seen lay mais loolu taxul laa jóg li la tax a jóg mooy yàlla dafa wax ne xajuma ci sama suuf si xajuma ci sama asamaan si waaye maa ngi xaj ci xolu jaam bu gëm wax la boo xam ne ñaar ñoo ko moom mooy aarif ak mahjub maj soob moom newut fee suuf newut fee asamaan newut feek jaam ba fi ne xolu jaam maj soob moom yàlla newut feek suuf la wax yàlla newut feek asamaan yàlla newu feek jaam ba fuy nekk xolu jaam ba muy xaj am fu muy xaj ak am fu mu dul xaj moo tax ma ne nag képp kuy maj moom hadis bi moomu ko boo ne mahjub tamit mahjub de moom jaam la asamaan a ngi fi yàlla moom ko suuf a ngi fi yàlla moom ko jaam baa ngi fi yàlla moom ko xolu jaam bi yàlla moom ko waaye nag problème bi ci bopp mooy nan lay def ba gis yàlla ci xolab jaam loolu tamit problème lay nekk ci maj soob lu tax muy nekk problème ci maj soob mahjub kon lu tax muy nekk problème ci mahjub mooy mahjub dafa bëri kiraay dafay jàpp ne yàlla moom ni mu réyee nan lay ñàkk mën a xaj ci asamaan ci du xaj ci suuf ba pare xaj ci xolu jaam bu tuuti bii moom dana bëri lu ko ci jaaxal moo tamee la mahjub moomu ko maj soob moomu ko de aaya la boo xam ne dafa tàqale yàlla ak jaam bi kii moom ak lam moom sama i wala ardi dégg nga sama asamaan si sama suuf si te asamaan ak suuf ay mbindeef lañ xalaqa samawaat wala ard yàlla moo bind asamaan moo bind suuf nag loo defar nag yaa ko moom kenn du ko xëccoo yow moo tax amul benn mbindeef buy xëccoo yàlla asamaan ne moom asamaan suuf si amul titre foncier kenn asamaan ci amul titre foncier jaww ji amul titre foncier kenn dégg nga tax sa saraayit amul titre foncier kenn aras noonu ba mbooleem li nga xamee ne yàlla dégg nga moo ko moom te jébbalu ko kenn moo ko téel boppam waaye nag ci biir suuf si nag dagg nañ ko ay parti ñu ne la moomale la jiiñ la ne yaa moom kër gi jiiñ kii ne yaa moom kër gi jiiñ kii ne yaa moom kër gi ñu defal ñu ni suñuy kayit suñ biir loolu organisation nit ñi la pour ñu dund léegi nag kon su ko defee Ibou Diouf dafa wax benn wax bu xaw a neex boo xam ne sax dafa niroog addis bi mooy baatub laa ilaaha illallaah lu mu neex xajur ci biir dënn mahjub
baatu laa ilaaha illallaah nu mu neex xajut ci biir dënn Mahjoob. kon loolu dafa niroog li Yonent bi wax ci hadis bi dégg nga muy hadisul qudsi. lu tax parce que Majsoob bu ko déggee day foog ne xaalam la Ibou Diouf di wéy fekk du xaalam ndax moom newut fa bay am dënn dégg nga bay yàlla xaj ci dënnam dégg nga kon nag ci wéy bi tamit dàq na Mahjoob waaye boo seeteen li mu wéy dàq na Majsoob dégg nga ndax Majsoob moom amut xol bay am dënn bay yàlla di xaj ci biiram dafa dàq asamaan dàq suuf dàq amam kon yàlla newut fekk asamaan dégg nga newut fekk suuf banaan xajuñ ma si ñaar yi maa ngi xaj ci xolu jaam moom newu fa amut fa bay nekk jaam faqatu nafsi wa faqatu kulla fa saare min nii waaridi laa xawla ñàkk naa sama bakkan ñàkk naa lépp dégg nga ñàkk naa sama am gi jaam bi nag bu àggee foofu lay tudd Majsoob mooy koo xam ne dañ koo xëcci jëlee ko ci amam gi yóbbu ko si nekk ak yàlla gi mu lab fa seeyal fa ba gisatut boppam réer fa ba gisatut boppam dem ba yëgatut boppam. Cheikhu Tiyaan daf doon firi wa kazalika nuri Ibrahim malakuuta samawati wal ard wa li yakuna min al muqinin. nee na Cheikh Tidiane nee na saaxibul yaqin borom yaqin ko àgg fii yàlla dafay sippil ma ci moom suura xayru ak xayriya maanaam xayru mooy mbindeef moo xam ne dañ koo góoral xayriya mooy mbindeef moo xam ne dañ koo jigéenal dégg nga yàlla nag du góor du jigéen kon rek dana la delloo ci la nga doon laaj ca gannaaw ala suurati aadama bi mu taxawee dafa nekk góor ñu daw tuuti ñu génnee jigéen ci kanamam ñu takkante sëy doom commencé juri yàlla nag lam yelid walam yuulat aadama nag juruñ ko amul ndey amul bàyyi waaye xuliqa min turaab yàlla nag binduñ ko bàyyee ko fenn léegi nag yàlla dafay supprimer ci moom meloy xayru ak xayriya su ko supprimer nag falam yokk min hissi yi maanaam ci yëg-yëgam dootu yëgati mbindeef mu góor ak mu jigéen dégg nga wa suhóodi ci biir gisam janoom dootu janooti benn mbindeef mu góor ak mu jigéen wa idraake ci biir jotam dootu jotatati benn mbindeef mu góor ak mu jigéen wa zawqi ci biir mosam dootul mos cafkaay mbindeef du safati ci moom dégg nga moo tax mu ne comme ni ko aarifi ne waxee ci anam bu mu mënte nekk nag falam yabqa ilallah la shay xayru foofu bu fa yeggee yàlla rek fi ne la shay a dafay dàq xalqu bi mbindeef du am fa maa sama mawsun wala sama bainun kon nag kuy jokku dégg nga du fa am ku ñuy jokk du fa am ndax jokkoo ñaara koy def waaye tàqali ko it ñaara koy def kon su boobaa moo tax bayti bii Ibou Diouf wax dégg nga Majsoob du ko mën a dégg mooy kuy gis yàlla kese Mahjoob du ko mën a dégg wax nañ la li tax du ko mën a dégg kan moo ko mën a dégg nag mooy ku mën a tàqale yàlla ak mbindeef foofu nag la ñuy ñëw ci hadis bi dëgg-dëgg Seexu Tijaan daf ne faydu bii nga xam ne moom mooy feeñ di ñëw ca kanam nga xam ne waxoon na ca gannaaw tatahar bi maayil xëy bi laabal ci ndoxu xëy bi Cheikh Tiyaan def ne wa ama tathiru bi faydil aqdas fa no yaati qahran an tajili ilahi la madxala fii lil abdi yahdimu qawaida rusumil basariya wa yuxriju l abda an mulahadatihi wa ru'yatihi wa idrakatihi wa zawqihi wa yulqi fi bahri fanai l fana wa yaqdifuhu fi l bahri l azam wa siri l akbar al mushar ilayhi bi qawli sallallahu alayhi wa sallama dégg nga inna laa xalaqa adama ala surati wa yaqdifu fi bahri qawli sallallahu alayhi wa sallam fi lxadisi qudsi lam tasaani ardi wala samai wa yasauni qalbu abdin mumini léegi nag Cheikh Tiyaan nee na faydu bii nga xam ne mooy faydu bi gën a sell laablu giñ ciy def laablu giñ ciy def dégg nga dana ñëw ci xaxaran ci noteel ci lu mënta ñàkk dégg nga waaye mu ngi amee an tajli ilaahi ci tajli bu yàlla def ñu ne ko waaw ku ci dugg nooy mel mu ne benn jaam du ca dugg gannaaw ba mu ca duggee nag muy màbbu règle bi yàlla bindee mbindeef nit règle bi yàlla bindee nit lii la war a doxee warta doxa lii képp ku dugg ci faydu bi gannaaw boo ci duggee doo ko màbbu kon nga xamee si ne ku dugg ci faydu bi ba pare màgg règle bi xamal ne dugg ci wala da caa dugg ñu génnee ko moo tax am na ñuy rejeté ci faydu bi te yëguñ ko lii seen mandarga ne rejeté nañ nag mooy lépp lu sariya tegoon dañ koy sàgganee wala ñu weddi ko wala ñu bañ koo dund ñooñu koo ci gis rek xam ne dañ ko génnee faydu bi dañ ciy génnee nit te loolu Baye wax na ko ci bayda anal fata nafatun quciya tajzibu qalbul abdi ila alxadara ala alxadara wa in baqiya ala mujahadati
tathiri axlaaqi razail sakana wa ila taara wa yarjon ila dalaami kaman raa fi lmanaami shay'an yuhibbuhu wastayqasa bàyyi nee na fattu bii nga xam ne moom la ñu tuddee faydu muy fannaaw ak jasbu ak wusul yépp fattu bii soo ko amee dafay xëcc sa xolu jaam bi sànni ko ci hadara bi soo ko amee nag ku des nag di xeex di jihaad pour laabal sa jikko yu suufe yi fattu bi dafay dëkk boo ko defu nag fattu bi dafay naaw comme que gént lu mu bëgg dégg nga yeewu da koy ñàkk bu naawee nag da ngay delluwaat ci lëndëm moo tax Ibou Diouf di faral di wax ne mucc bu ci sàggan ba dëpp dellu si ka am génn nga mbooloo kite ngaak kite moom yaakaar na ñun ñëpp xam nañ lan mooy kite dem nga bàyyi dem na génn nga mbooloo muy benn génn nga mbooloo bàyyi waaye nag kite ngaak bàyyi amatu leen benn relation parce que ndigal yi la bàyyi wax nga war a jëfee sharia da nga koo bañ topp sa bakkan di fanaalu te fekk fannaa bi du wér sax boo buggee mooy yàlla rek ngay dellu ci pays ba dégg nga léegi nag boo buggee boo affaire yi métti nga dellu ci pays ba ne doo ko def da ngaa ne ci pays ba da ngaa fànnaa dégg nga te ca pays ba moom comme bu nopp jigéen jotee di ngeen nopp jigéen bu takk jabar jotee di nga takk jabar moom loolu amul pays ba du dëgg pays ba moom amul nopp jigéen amul takk jabar léegi nag bu julli jotee comme julli dafa métti nga ne yàlla rek a fi ne bu or jotee nga ne yàlla rek a fi ne buy métti nee nga ne yàlla rek fi ne bu takk jabar jotee nag wala lekk wala naan nga dellu si ne yàlla nga fi ak leneen kon loolu li koy tegtale nag mooy mandargaay borom dañ ko rejeté ci faydu bi te yëgu ko léegi nag dafay génne jaam bi boo duggee ci fànnaa dalay génne ci mulahazati maanaam yëg géndeeku bi ngay géndeeku sa bopp ak gis bi ngay gis sa bopp ak jot bi ngay jot sa bopp ci loolu la lay génne kon fu mu lay dugal mu sànni la ci géej ji fanaaul fanaa ñu bëri na xam nañ fannaa waaye xamuñ li fanaaul fanaa léegi nag wa yaqsifu fi bahril azam muy benn dalay yóbbu ci géeju fanaawul fanaa ba pare sànni la ci géej gi gën a mag kon géej gu gën a mag lan la ba pare bi nga xamee ne géej ba pare mu sànni la tamit ci fu ñuy wax géej goo xam ne sirul akbar lañ koy tuddee mu sànni la foofu kon da nga dem ci fanaawu fanaa mu sànni la ci bahrul azam sànni la sirul akbar ñaar yi nag muy siru bahrul azam ak sirul akbar mu ne yonent bi ju ñu ne ko ci hadis bu njëkk mooy xalaqa adama ala surati yi beneen addis mooy ya xajuma sama asamaan xajuma suuf maa ngi xëcc xoli jàmm bi gëm ñaari addis yi bahrul azam lay isaar ak sirul akbar mu mel ne Cheikh Tidiane dafa dañ ko yi su ko defee ne mu jot mbootu ñaari addis yi ay mbootam mu jot leen waaye mu ngi leen di jotee du dañ koy waxtaanal rek mu xam ko zawqan ci zawq xaqiqiyan boo xam ne zawqu xaqiqiyan mosuk xaqiqa wa idrakan ak jot boo xam ne yaqineen bu ànd ak yaqin lay ne su ko defee nag laa yuxtaaju fii leen ibaara comme nii lay demee nag du aajowoo ñu la koy waxtaanal di la ko leeralal wala yuftaqaru fii ila rumus fil isaara du aajowoo sax ñu la koy ramsu di la ko isaara junju ci ay isaara waaye nag bi sababi zalika sababu ñaari addis yi yakunu aarifan billaahi ci la jàmm bi di nekkee aarif ci sababu ñaari addis yi aarifan billaahi kaamilan aarif bu mat ca lay nekkee wa abdan mu nekk jaam kon aarif du ne yàlla jaam lay ne koo gis mooy la maa yàlla ne la aarif laa rek ne ko déedéet moom koy nekkal yàlla rek waaye aarif moom maqaama jaam la aarifan billaahi kaamilan wa abdan nga nekk jaam mahdan bu sell xaalisan bu set wa adrak bi sababi saalika tajli akbar nga jotee ci sababu tajli bu mag boobu allasi la xadd la wala xaaya tajli bi nga xamee ne amul frontière amul fu mu yem wa ahaatal abdu bi ayni wa araf bi sababi saalika wujud dunya wal axira su ko defee jaam bi peeg ci jëmmam mu xamee ci sababu saalika tajli boobu amuk àddina ak alaxira mu xamee ko ca kon du dàq àddina du dàq alaxira day xamee ci sababu tajli boobu amuk wujudu dunya wala axira waaye tamit walimaza wujidata lan moo tax yàlla amal àddina lan moo tax yàlla amal alaxira wa maza yuradu bihima lan la namu ci seenuk amal gi mu ne amal lu mu si namu wa hada al faydu wa tatiwru al kaamil alladi man asara alayhi qiila fi abdun wasil faydu bii nag may wax nag mooy lab gu mat gi nga xamee ne ku fakkastalu daanu sa danañu wax ne diw de jaam bu am waasil la abdun waasil la kon su ko defee ñaari addis yi ci tënk buñ la ko tënkalee pour bañ a jël sa temps mu ngi noonu ñu ngi sant yàlla di leen ndokkeel wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu hadisul qudsi bi yàlla di wax ne ma wasaani samaai wala ardi walakin wasaani qalbu abdi al mu'min foofu itam waxtaan maanaam hadis boobu am na ñoo xam ne sax dañ wax ne loolu du hadis waaw foofu borom xam-xam yi wuute nañ ci am na ci liir naa ko ci benn téere si Ahmad Sukayri moo fàtte ci tur téere bi dégg nga ñuy wax ne du hadis dégg nga am koo xam ne nag nee na hadis la parce que téere maanaam hadis bi Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxtaan na ci
yaa ngi dégg ci waxtaan bu yaatu te bu fekkoon ne du xadis bu wër Cheikh Tidiane bu ci nangoo waxtaan dégg nga mooy lan ma wasaani samaa yi maanaam asamaan gënul maa yaatu sama asamaan la wax samaa yi sama asamaan wala ard yi maanaam sama suuf itam gënul maa yaatu walakin wasaani qalbu abdi al mu'min li ma gën a yaatu mooy xolu jaam bi ma gëm yaa ngi dégg léegi nag yàlla asamaanam yi ci zaahir mooy li ñu gis nii ci kaw ak ak suufam yi amu ci lenn lu nit defar lépp moom moo ko defar kon zaahir bi bu baatin bi yëpp moo yem ci moom parce que du ci benn la nit di defar dégg nga waaye xamal nañu ne moom am na asamaanu boppam waaye am na suufu boppam itam dégg nga parce que mu ne maa wasaani gënut maa yaatu sama yi sama suuf sama asamaan wala ard yi ak sama suuf dégg nga loolu dafa am lu muy jàngale itam lu yaatu lan lay jàngale lu yaatu ginnaaw bi mu ci tegee walakin wasaani qalbu abdi al mu'min waaye li ma gën a yaatu mooy xolu jaam bi ma gëm indiwaat na itam dimension nit dimension jaam bi jaam boobu kan la yaa ngi dégg jaam la boo xam ne dégg nga ñu bëri ci borom xam-xam yi war loolu yàlla yu mag yi dañuy firi ne moom mooy xalifa yàlla ci kaw suuf xalifa yàlla ci kaw suuf boobu mooy jaam bi nga xam ne ci moom la yàlla di defee tëjël yi yaa ngi dégg ci moom la yàlla di defee tëjël yi ni nga koy xamee mooy suuf yàlla dafa wax ci alxuraan d'abord wa huwa fi samaa'i ilaahun man maa yàlla ci asamaan wa fil ard ilaahun man maa yàlla itam ci suuf te ñaari yàlla amoon huwa allaahu ahadun moom yàlla moom kenn rek te wax na ne man maa yàlla ci asamaan waaye man maa yàlla ci suuf te ñaari yàlla amoon kenn rek la kon dangay gis ne loolu yëpp mu ngi ci biiram moom moo ko enveloppé dégg nga wax ji léegi nag ba noppi mu ne man xajuma ci suuf wala arab bi xajuma ci sama suuf si léegi lu tax kon lan mooy hikma yi ñu jël kaaba gi ñu tabax ko ñu tuddee ko baytullahil haram néegu yàlla bu ñu wormaal bi ñépp bu ñuy julli di jublu ci kaaba gi suufiyanke borom xam-xam ne dañuy wax ne kaaba al kaabatu hiya mahallu nazaril ilaahi maanaam kaaba gi mooy place bi yàlla di feeñee di xool jaamam yi kaaba gi mooy place bi yàlla di feeñ di xoolee jaamam yi kon loolu li la ko dëggalal mooy nit ñuy wax di aji labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak dégg nga yow yàlla wuy si nañ la labbayka wuy si nañ la allahumma labbayka yow yàlla wuy si nañ la ban xujaaj moo mus a dem ba ci kaaba gi mu ne gis naa yàlla fii ci biir kaaba gi ban xujaaj loolu xam nga jar nañu posé leen question boobu te yàlla waxoon na ci hadiisul qudsi man suuf gënul maa yaatu donc lan mooy njëriñu ñu wutal ko néeg ci kaw suuf te wax ne man suuf gënul maa yaatu lu jar a bàyyi xel la lu tax mu jar a bàyyi xel dellul ci alquran lan la wax ci hadiisul qudsi bi dafa wax ne walakin wasaani qalbu abdi al mu'min li ma gën a yaatu mooy xolu jaam bi gëm moo ma gën a yaatu léegi jaam bi lan la nit la du noonu léegi nit kii lan la ko yàlla bindee minhaa xalaqnaakum yàlla mu ne ci suuf laa leen bindee ba noppi mu ne leen inni aqrabu min hablil warid maa leen gën a jege sax seen buumu xol yi kon ay alxuraan bi dëggal na ne moom yàlla mu ngi ci xolu jaamam ba noppi mu ne yéen nit ñi man maa leen gën a jege seen buumu xol yi buumu xol mooy boo téyee glace li yëg seddaay bi ci yow boo dëggee safara li yëg tàngoor bi ci yow yàlla ne la loolu sax man maa la ko gën a jege yow jaam bi yàlla jegee noonu yow li la bindee lu la yàlla bindee wax ne minhaa xalaqnaakum ci suuf laa leen jegee kaaba gi itam luñ ko tabaxee suuf lañ ko tabaxee léegi nag
ñu ne xadis ñëw na kon xadis boo xam ne indi na ñaari xaj alxajju xajjaani xajjul kaabatul mabaani wa xajjul kaabatul tadaani ñaari aj moo am aj bii mooy xajjul kaabatul mabaani mooy nga aj kaaba gi nga xam ne dañ koo tabax loolu mooy kaaba gi nekk ca Makka moom la nit ñi di war labayk allahumma labayk labayk la sharika laka labayk dégg nga loolu kaaba la boo xamante ne dañ koo tabax malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax aadama alayhi salaam ñëw ibrahima ak ñeneen ak ñeneen ñooñu tabax nañ ko kaaba guñ tabax la yaa ngi dégg ak ban mu ne xajjut tadaani kaaba gi nga xamante ne daf maa jege man yàlla mooy nga aj doo xamante ne dafa jege yàlla léegi aj bi jege yàlla ana kan ci ñaar ñii ki aj kaaba guñ tabax bi ak ki aj kaaba gi nga xam ne dafa jege yàlla kan ci ñoom ñaar moo aji ba ne gis naa ko loolu boo demee ci suufiyaan kay ñoom ñun leeral la ko gis nga am na ci ñaar benn bu affaire bu sew boo xamante ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel xam nga lu tax bàyyiwuñ ci xel mooy yonent yàlla Adama alayhi salaam la yàlla waxoon ne wooteel aj wa azzin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiq moom moo woote aj ci diine yonent yàlla Ibrahima la bokk ba tax na nit ñi di daw tey di dem ci kaaba gi di aj si benn bis Rabi'atul Adawi radiyallahu anha jigéen la woon ku jàmbaare aji fu jaay dañ ko mos a romb di aji mu ne leen waaye yéen lan ngeen di wër kaaba gi ngeen di wër wala borom kaaba gi ngeen di tawaaf moom ngeen di wër ku jaay na ko ñun kay kaaba gi la ñuy tawaaf mu ne leen kon perte ngeen kaaba gi ay xeer kese la su fekkee ne moom ngeen di wër di ko fóon kon yéen perte ngeen wër leen borom kaaba gi yaa ngi dégg wax yi kon kaaba boobu noonu nit ñi di wër est-ce que xaqiqatan buñ ko wëree dinañ ko fa fekk waaye hadiisul qudsi wax na ne fa man hajjul kaabatul mabaani wajada gufraani yàlla mu ne képp ku aj kaaba goo xamante ne dañ ko tabax mu ne di nga am sama jéggal dama lay jéggal say bàkkaar moo tax képp ku aji rek yow jéggal nañ la say bàkkaar ba nga mel ni keroog bi nga juddoo mu ne waaye fa man hajjul kaabatu tadaani rafa'tul hijaabu bayni wa baynahu hattaa yaraani képp koo xam ne aj nga kaaba gi ma jege mu ne dinaa dindi kiiraay yi dox sama diggante yow ba nga gis ma yaa ngi dégg wax ni képp ku aj kaaba gi ma jege dinaa dindi kiiraay bi dox sama diggante yow ba nga gis ma kon nit ñi pour seen problème ci gis yàlla bi mooy dañoo ajagut kaaba gi jege yàlla ñoom kaaba buñ tabax bi lan lañ aj léegi nag Baay radiyallahu anhu moom dafa ñëw am lu mu wax gis nga Ibrahima moo woote woon fële ca kaaba gële ca Makka wa azzin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan waaye fii itam Ibrahima moo ñëwaat woote fii mooy Baay fa qultu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilah fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafa allahu samad man maa wax laa ilaha illa allah yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbootu yàlla ba béy ci man kenn du jóg jëm si ci man lu dul dinaa la won yàlla kenn ki gis nga Ibrahima mële moo woote aj nit ñi dem ci kaaba gi yàlla wusi nañ la yàlla wusi nañ la waaye Ibrahima mii itam mu ñëw moom itam mu woote aj bi mooy lan kaay leen ngeen wër yàlla nit ñi biñ ñëwee wër yàlla ci kaaba gi nga xam ne dafa jege yàlla dégg nga fekk nañ ko fa yàlla dindi na kiraay bi dox seen diggante ak boppam ba ñoom ñu gis ko te kaaba googu jege yàlla du ñun ñoo ko constitué moom moo ko wax moom yàlla moo ko wax nun ko waxee dafa wax ne inni aqrabu min hablil warid maa la gën a jege sa buumu xol bi ba noppi mu ne walakin wasaani qalbu abdi al mu'min li ma gën a yaatu mooy xolu jaam bi ma gëm waaye dëgg-dëgg kon jaam boobu noonu war nañ ci bàyyi xel jaam boobu nga xamante ni ci moom moo gën a maanaam foofu la yàlla xaj mais yàlla du jëmm xam nga lu tax du jëmm mu ngi mel ni nga ne nit ki jëmm la matière la waaye Ibnu Farid bañ ko waxee nettali ñu nu yàlla mel ay nitu sharia dañu mos a ñëw ci moom ne ko yéen nee ngeen da ngeen di gis yàlla wax ñu nu mel mu ne safaa'un wala maa'un mu ne lu sedd la waaye du ndox ko setal du luñ laabal ak ndox mu ne wa lutfun wala hawan
mu ne lu ñewent la mu ne waaye du comme jaww ji nii waaw mu ne wa nuurun wala naarun mu ne yàlla leer la mais du leer ak safara parce que leer ak safara am na origine am na fu mu jógee ko mais yàlla leeram bi amul fu mu jógee li ma ci soxloon mooy wa ruuxun wala jismun mu ne yàlla roxo la de mais du jëmm àndul ak jëmm roxo la mais àndul ak jëmm roxo boobu boo ko xoolee nga yaakaar ne maanaam lu rëy la fekk déedéet lu tuuti la mais dëgg-dëgg mboolem àddina bi foofu la tënkoo gis nga dinaa la jox benn exemplaire misaal rek bu may joxe gis nga boo doon àddina bi tey bu fekkee ne globe la cercle la bu rond li tracé cercle bi ci centre bi la nekk centre boobu benn point la xam nga boo xoolee cercle bi ci jëmm moo gën a yaatu point bi mais pourtant point bi mooy aslu cercle bi bu point bi yàqoo cercle bi yàqu bu point bi di déplacé wu cercle bi dootul baaxati lépp mooy tas noonu itam la yàlla nekkee roxo boo xam ne dafay def te jël lii ci jaamam bi nekk cercle bi mu mel ni moom moo nekk te fekk déedéet asloom mu ngi jóge ko ci point bi mooy yàlla subhanahu wa taala moom la Ibnu Farid doon wax ne wa ruuxun wala jismun dégg nga moo tax boo xoolee jaam bi sànq wax naa la Ibnu Farid wax na ne ñaari matière la benn bi ruux yi la waaye benn bi jismi la bi jismi bi nag madda la matière la loolu c'est concret lu concret lu nit mën a téye la ne mu ngi nii waaye li nga xam ne mu ngi ci ginnaaw nit ki dégg nga mooy li abstrait loolu yëg rek nga ci mën a am te xamoo fan la jóge ko kon loolu itam bokk na ci li tax doomu aadama nekk loo xamante ne lu rëy la lu tax doomu aadama nekk lu yaatu la parce que yàlla mënoo ko mesurer dégg nga li la koy xamal wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaani na ba muy rañaani ba muy dajeeg yàlla mooy danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa dégg nga Baay radiyallahu anhu ba muy wax dafa wax ne danaa fatadalla laysa qurbal makaani mu ne yàllaa ngi jege yonantu ngi jege yàlla nga yaakaar ne jege barab la jege espace la bàyyi ne déedéet laysa qurbal makaani du jege espace faf xam maqaani mu ne comprendre sama wax loolu kan moo ko mën a comprendre ñu bëri ñu ngi jàpp yàlla dafa nekkoon fële yonantu nekk fële ñoom ñaar ñu war a daje aw addinaa wala lu gën a jege ci daje bi bàyyi ne déedéet du noonu parce que yàlla amul fu mu nekkul koo xam ne amul fu mu nekkul est-ce que dina jaar ci yonant bi mu dem ba am benn espace bu muy dem war a daje ak yàlla foofu noonu yàlla ubbi buntam ñoom ñaar ñu war a daje mais loolu ay léeb la rek ay léeb la rek ah te loolu ci biir rañaanu yonent bi jàngale na ko parce que daje na ci kaw asamaan yi ay malaaka yoo xam ne nee nañ ko ñoo ngi jëm suuf yàllaa leen woo te moom itam mu ngi jëm kaw yàllaa ko woo te yàlla du ñaari yàlla kenn yàlla rek la loolu dëgg-dëgg war nañ ci bàyyi xel donc wa ruuxun wala jismun yàlla roxo la waaye du jëmm roxo boobu nag gis nga bouteille bii mën nga fi sol bu fekkee ne roxo yow xamoo poids am wala xamoo mesure am ndax ndawaayam ndax tuutiwaayam tey boo jëloon sa tibb suuf nga sotti ko ci bouteille ba mu fees pepp suuf yooyu mënoo ko compter ay milliards pepp suuf nga fa dugal te pepp suuf bu nekk rek mu ngi tolloo benn roxo te pourtant ñoom ñëpp xaj nañ ci biir bouteille bi mais su fekkoon ne suuf soosu pepp bu nekk ñu ngi koy bind yàlla ngi koy bind dina nekk ay bâtiment yooyu yëpp est-ce que mën nga koo dugal ci benn bouteille non mënoo ko dugal ci benn bouteille te pourtant bi mu nekkee pepp yooyu yëpp dugal nga ko ci biir bouteille bi ni nga koy jàngee mooy gis nga garab mu ngi taxaw nekk garab pourtant garab bi avant muy nekk garab mu ngi nekkoon ci benn xoox te pourtant garab bi lu rëy la de ñaata junney xob ñoo nekk ci biiram ñaata reen ñoo nekk ci biiram ñaata yeneen doom ñoo nekk ci biiram waaye loolu yëpp ñu ngi ko jël dëxañ ko ci benn xoox
doo gis garab gi mukk feeg jëloo ko dugal ci biir suuf mu xar cotylédons yi génn germe bi génn muy màgg ba nekk jëmmi garab léegi na ana doom bi nga jiwoon ana mu gis too ko boo waxtoon dootoo gis di doom lan ngay gis garab ngay gis donc garab gi mooy mazharu doom bi nga jiwoon loolu la kon yàlla su la waxee xajuma ci asamaan xajuma ci su waaye xaj naa ci xolu jaam bi ma gëm xoolal diggante doom boobu noonu ak garab gi léegi nag garab gi par la suite dina génnewaat yeneen doom yooyu fu ñu jaar ba génnaat ci kaw garab gi te pourtant doom yooyu doom bu nekk boo ko xaroon itam beneen garab nga ci biiram par la suite léegi yow benn doom nga amoon léegi indi na la ci kaw ay téeméeri doom yooyu benn bu nekk def na téeméeri doom gis nga mujj gi affaire bi ñu multiplier woo loolu nag mooy li dal jaam bi nga xam ne yàlla mu ngi ko doon junj ne man xajuma fenn waaye xaj naa ci xolu jaam bi ma gëm seetal Adama alayhi salaam wax nañ ne Adama moom rek a nekkoon bi mu nekkee yàlla dafa bind ci moom faaru càmmoñam Hawa kon Hawa ci Adama sax la génnee par la suite ñoom ñaar ñu daje te ñoom ñaar kese la noonu ñoom ñoo njëkk a taxaw ci jabalu Arafa booba dara xew ñaari nit lañu woon tey ñaata nit ñoo reproduire ci àdduna bi plus de nangam milliards ci doomu aadama ñoom ñëpp fu nekkoon bi Adama taxawee ci Arafa ñu ngi woon ci Adama alayhi salaam donc su fekkee ne mbindee fi ñoom ñoo mën a mel noonu ne ñun xajuñ ci asamaan xajuñ ci suuf waaye xajuñ ci xolu jaam bi ma gëm bàyyil xel ni Adama niñ xaje woon ci biir Adama te tey boo leen doon jël ci jëmm xajuñ ci Adama waaye dëgg-dëgg boo leen delloo ci seen roxo yi dëgg-dëgg dinañ delluwaat ci Adama ñoom ñëpp ak luñ bëri mën nañ fa delluwaat te pourtant Adama muy nekk benn espace bu ndaw yaatuwut yàlla itam noonu la pour nga comprendre wax ji fa nga dellu ci li Ibnu Farid doon wax ne wa ruuxun wala jismun yàlla ruux la waaye dëgg-dëgg amul jëmm man noonu laa déggee hadis bi salaamaaleykum wa rahmatulah. kon bépp xol tout cœur est susceptible de recevoir donc tout cœur est susceptible de recevoir la manifestation divine bépp xol am na capacité jot li nga xam ne mooy tëjli bi moom yàlla moom lay def mais xolu aarifina ñoo yëg jot googu ñoo ko yëg kon xolu aarifina yi ñoom ñoo yëg jot bu ñu ko jot xolu aarifina ñoo ko yëg moo tax yàlla daane kon xolu jaam sama jaam bi nga xam ne gëm na ma xol boobu laa xajoo xolu mooy xolu aarif bi laahi bi dégg nga léegi nag ba tey bu ñu ko gënee particularisé hadis bi dafay jàngale xutbaaniyatu lay wax xutbu zaman bi lay wax en réalité xolam moo jot te jëli bi en réalité ndax xutbu bi mooy mahalu nazar laa fi xalqihi moo da ba ne si Kashful Albas ci préface ba Seydi Ali Cissé ba muy wax kan may bàyyi dafa ne mooy mahalu nazarillahi fi xalqihi mooy barabu xool waa yàlla si jaam yi mooy moo tax daf ne bàyyi mooy mahalu nazarillahi fi xalqihi mooy barab xool waa yàlla ci mbindeefam yi loolu mooy xutbaaniyatu loolu lay firi moo tax ñu xam bañ a wax sono nit ñi ñu xam ay dëwu lan waa dëwul ful ko asiir xam na bihaaw nazarillahi biqaaw nazarillahi yooyu xam ko xam na ok c'est pas grave quoi c'est pas grave ok ñu dem Ibrahima nga ne kon mu ne mahal nazar parce que loolu mooy xutbu zaman mooy barab bi nga xam yàlla bu ngee xool mi de foofu lay xool ndax mooy centre de gravité bi en réalité xutbu zaman bi mooy centre de gravité bi bu doon univers bi cercle la wala sphère la mooy centre bi moo tax moom la bàyyi doon wax ba mu naan wala du hadis la sax yonent moo ko xam ne inna lillahi fil ardi salaasa miatin xulumu ala qalbi adama walahu arbahuna xulumu ala qalbi Moussa walahu sapantun xulubum ala qalbi Ibrahim walahu xamsatun xulubum ala qalbi Jibril walahu salaasatun xulubum ala qalbi Mikail walahu wahidun qalbu ala qalbi Israfil من إذا مات الواحد عبد الله مكانه من الثلاثة وإذا مات من الثلاثة عبد الله مكانه من الخمسة وإذا مات من الخمسة عبد الله مكانه من السبعة وإذا مات من السبعة عبد الله مكانه من الأربعين وإذا مات من الأربعين عبد الله مكانه من الثلاثمائة وإذا مات من الثلاثمائة عبد الله مكانه من العامة بهم يدفع الله بلاء عن هذه الأمة حديث دفنه
yàlla am na ci kaw suuf 300 yoo xam ne seen jaam yoo xam ne seen xol dafa nekk ci xolu maam Adama 40 yeneen yoo xam ne seen xol dafa nekk ci xolu Moussa seddi yoo xam ne tamit encore seen xol dafa nekk ci xolu Ibrahim am 5 yoo xam ne seen xol dafa nekk ci xolu Jibril am 3 yoo xam ne seen xol dafa nekk ci xolu Mikaayil am kenn koo xam ne xol dafa nekk ci xol Israfil mu ne kooku nag xol nekk ci mu ne si ñii sa mbooloo mi te yàlla di fegee li nga mooy balaa yi ci umma gi maa ñooy dékku balaa yi di renvoyer comme couche d'ozone ni mu dékkoo les rayons ultraviolets di dóor yenn ñu dellu ci asamaan sa yooyu yuñ àttan tax mën a jàll bàyyi daane nag mu ne wal waahid mazkura fi haazal hadis wal qutb wal gaws wa makaanatu min al awliya ka nuqtati min al daaira lati makazuha bàyyi ne ne kii hadis wax kenn kooku nga xam ne xolam dafa ne ci xol Israfil mu ne yaa ngi dégg mu ne kooku nag mu ne mooy xutb bi mooy xawsi bi mu ne place ma ci biir wëli bi dafa mel nu centre mel si cercle xam nga centre nu mel si cercle noonu la mel ndax ma ne centre mooy centre mooy balluwaay cercle bi kooku noonu la mel ci midee fi kon moo tax xutb bi mooy mahal nazarillahi fi xalqi yi kon bu ne yàlla ne xolu sama jaam bi nga xam moo ma gëm mooy xutbu zaman bi ndax kooku kese en réalité chaque jamono mu mooy jaamu yàlla tigi xutbu bi mooy jaamu yàlla tigi ku dul xutbu bi jaamu xutbu bi nga en réalité jaamu xutbu bi nga boo xamee boo xamul jaamu xutbu nga am na ku way bëri na ay dafay way na ko bëri na ku taal courant te xamul central ba ko yor même boo ko xamul sax xamal ne jaam nga moo tax ndax kooku mooy ki nga xam ne moo donn yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wuutu yonent ci mbindéef yi mooy yonent bu dund bi ci biir mbindéef yi moom la wa fiikum rasulullahi yonent yàlla baa ngi seen biir kooku la moo tax bàyyi ba mu wax ci yonent dafa ne huwal abdu haqqan wal anaamu abiduhu fa kunni yaa muhtaaru fa kunni dal jadas moo tax bàyyi daan ne mu ne yonent bàyyi mu yonent mooy jaam bi tigi ku du yonent jaamees nga ci yonent ndax kon foofu ngay xam ne ku doon yonent jamono ji ne mooy abdu mooy jaam yàlla dëgg kooku mooy abdullahi tigi mooy abdullahi gi moo tax bi yàlla ne sama xolu jaam bi nga xam ne gëm na moo ci laa xajoo loolu mi ngi juñu do xolu xutbu zaman bi ndax mooy barab bi nga xam moo gën a yëg tëjaliyaatu yàlla yi tëjali yàlla bi yàlla def moo gën a yëg moo gën a yëg ndax yàlla ci bépp zara ci atom Cheikh Diagne sax loolu wax ci Jawaahirul Maani ni la firee hadiis fi Jawaahirul Maani dafa ne bépp zara ci bépp atome ci univers bi yàlla benn tur la ci tëjalee amul ñaari atome yu bokk benn tur amul benn atome boo xam ne dañ ci tëjale ci moom ci ñaari tur bépp atome ci mindi bépp atome ci univers bi yàlla benn tur la ci tëjale foofu ngay xam ne synonyme amul synonyme waxin la rek mais nu ko synonyme du synonyme complète c'est pas une synonymie complète ñoom Cheikh Diouf ñoo gën a placé pour wax ci loolu mais c'est pas une synonymie complète parce que bépp atome ci wujud bi benn tur la si yàlla tëjalee amul ñaari atome yu bokk benn tur amul benn atome bu am ñaari tur loolu Cheikh Tidiane loolu la wax moom la Leibniz di wax le principe des indiscernables de Leibniz ah yéen a baytul hikma wala Leibniz moom la wax le principe des indiscernables loolu lay wax moom la bàyyi di wax naan ñaari pepp dugub lu nuróo am na lu leen wutale sont les principes des indiscernables de Leibniz léegi nag mu ne kon Cheikh Diagne loolu la wax mu ne kon mu ne nag waaye nag xutbu zaman bi kese mooy ki nga xam ne dafa ne nit si boppam mooy ki nga xam ne yàlla daf tëjale ci moom ci mboolem turam yi Alxuraan wax na ko wala mu aadama asma kullaha aadama lañ xamoon mboolem tur yi bu sëri wax ko ci yoonante na lakka zaatu ulumi alamul ghaybi bu sëy wax moom la bu sëy wax ne lakka zaatu ulumi alamul ghaybi wa min ali aadamal asma mu ne yonent ñeelu jëmmi tur yi bàyyi ko ci alamul ghaybi ndax mu ne ci loolu lañ xamee aadama tur ya pour wane ne mboolem tëjal tur yi yàlla tëjali ci moom yàlla dafay tëjali ci moom kon nag loom kooku mu ne Cheikh Diagne daane nit la mais particulièrement xutbu zaman bi ndax kooku mooy dëgg-dëgg nit kon moo tax kon xutbu zaman bi yàlla def dafa tëjali ci moom ci mboolem turam yi moo tax ngay dégg bàyyi wax ci Jawaahir Rasaa'il man al xutbu tëjali min tijaatil xaq yaj moom saa yoo tëjaliyaat ba daan al xutbu bi tëjali min tijaatil xaq benn manifestation la ci manifestation yàlla yi manifestation bi nag yaj moom saa yoo tëjaliyaat dafa boole mboolem tëjaliyaat yi la boole kon foofu nag kon xolu jaam boobu noonu fay yàlla xajoo muy xolu xutbu zaman bi comme na ko déggee noonu
kon yaakaar na li ma interprétation bi ñu ci bëggoon joxe li ñu ciy dolli mooy hadis bi maanaa gi moom ak yonant ndax comme ñun da ngeen ne baytul xikma la ñuy waxtaan foog ñu leeral tuuti ndaxte hadis bi avant maanaam sax hadis bi dafay wane xol lu mu amee solo te loolu boo xoolee mboolem diine yi jox nañ day xol dayoo bu kawe boo demee ci diine chrétien yaa ngi jàng ci évangile de Matthieu mu injil Matthieu saabu juróom benn ñaar fukki laay ak benn bi mu chapitre 6 verset 21 da ngay dégg ñu naan en effet c'est là où se trouve ton trésor c'est là où se trouvera ton cœur lu fi nekk mooy sa koom fa mu ne sa xol fa lay nekk kon boo nee xool yàgg nañ kaa bàyyi xel laay yi ñu ci mënoon wax ci bi injil mënoon naa bari yaa ngi dégg moo xam ci kóllëre bu njëkk bi kóllëre bu mujj bi mooy ancien nouveau testament n'est-ce pas mais dañuy tënk mais fu ma ci daanale mooy maanaa bi nga xam ne muy sagesse wala hikma bu hadis bi di jàngale moom ak yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax boo demee ci diine indu wax naa ne indu yi diine indu bu nekkoon sama mission dinaa ko rectifier ba ñëpp xam ne diine Ibrahim la mais nag nit ñi dégg-dégg bi la nit ñi amul mais loolu nag taale bàyyi moo ko mën bu am bu xam dëgg dem sayru bu leer moo ko mën ndax mooy mën a dégg lu gars yi bëgg a wax te waxuñu ko ndax dafa am yu lënt yu bay fekk ay discours yoo xam ne la dugg après ci diggante bi mais c'est pas important léegi ndax réew na pare léegi diine indu dafa am seen téere dafa am lu ñu tuddee dafa am seen yàlla ji d'abord yàlla ji nga am mooy le Dieu suprême bien que moom kese la gars yi noo tuddee le Dieu suprême parce que problème bi ñu am mooy texte yu gars yi jàngi hindouisme ay texte français la te langue orientale ak langue occidentale yi bokk ni ñuy waxee léegi boo bëggee traduire seen i pensée seen i gis-gis yow say wax yi bopp nga wax mais waxoo téere yi wax léegi nag aarif billaahi bi nga xam ne yàlla dox sayu xam àgg ci tradition primordiale xam yooyu mu mën xam affaire bi réellement nu mu tëddee woon moo tax nag souvent damay nu mu tëddee woon laay wax dama wax nu mu tëddee léegi ci livre yi pour en cas ku xam damay wax loo xam ne da nga gis mu uteeg loolu damay lu ma corriger laay wax le texte corriger laay wax quoi yàlla ji dafa baax maan il est transcendant comme ci yàlla ñëpp xam yàlla kenn du ko gis kenn du ko yegg kenn du ko laal kenn du transcendant léegi nag mais nag transcendance bu ci desee daaw di sotti dafa am ñetti mazahir kon na ay mazahir salaasa mazahir waahid Brahman te Brahman ak Arahman déglul résonance bi dafa am ñetti mazahir yooyu mooy Brahma Vishnu Shiva Vishnu mooy mata mooy mazhar bi nga xam ne wala mata bi nga xam ne benn la sa aarif yi xam nañu wax yàlla ji ci lay maintenir alam gi ba du yàqu moo tax saa yi dee ba alam gi bëgg a nëx gaa yi fàtte dharma mooy loi bi nga xam ne moom la nit ñi war a topp pour nekk nit njàngale gi enseignement bi saa yi dee ba fàtte dharma bi mbaa ñu bëgg woon ginnaaw Vishnu day am avatar dañ ne mooy une incarnation non loolu tubaab yee ko wax occidentaux yee ko wax du incarnation mais c'est une expression humaine du incarnation mais expression humaine la comme nu xaqati Muhammad yi am expression humaine am des expressions humaines xaqati Ahmad yi am na des expressions humaines xilaafatu am na des expressions humaines expression humaine la yebal expression humaine boobu mooy avatar gars yi ne incarnation mais du incarnation mais expression humaine la jàpp leen li ma leen wax te bàyyi lee yaa ngi dégg expression humaine bi nag mooy avatar yi nga xam ne Vishnu am na ko bari nañu ak Vishnu am na 10 avatar la am boo xoolee Bouddha 9e avatar Vishnu la Krishna mi ngeen dégg Krishna mooy 8e avatar bi 10e avatar mooy kalki awtar am na ñu ne kalki utar mi nga xam ne boo xamee yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam waay di nga xam ne yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ñuy wax en réalité moom ci indu jàngale kañ naa mooy 10e avatar Vishnu kooku mooy yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tax wal fajri wala yàlla asri wa saf wal witri wala daa yesal visa xasam la hijja am tay la arab kafa boo déggee moo développé wala jaww wal fajri wala fukki guddi wala yàlla asri ma fukki avatar yi yonent ma fukkeel bi bu ñëwee fajaw jot lépp la waaye waa chaq nuwul rushd di yonte mën yonte waxee bàyyi waxee waa chaq nuwul ilmi wa rushd wa tuqaa isja ahmadu bi yoon dikkee rek leer ak ñëw guddi gi dàqu fajaw ñëw safa ak witar ñetti yooyu muy mazahir yi ok damay bañ gars yi ne muy jaxase affaire yooyu bu gars yi ëpp bu gars yi gënoon nangoo déglu mooy TV indus moom la amee du sa mission moom jot bi yéen dégg léegi nag si ngay comme ay tilka asatu kaamil la ok
c'est pas grave dégg nga gis nga léegi 10e avatar mais calcul otar wala calcul awtar kooku yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ko xam ñëpp da nga xam ne moom la ñu bëgg a wax léegi nag noonu la avatar yi teg ko ba boo demee ci avatar si da ngay gis ne léegi am beneen yàlla ji nag ñu ngi bàyyi seen waxin bi ma feeñ waay mooy wax naa Brahma Vishnu ak Shiva mooy feeñaay bi nga xam ne nag moom mooy def effet contraire mooy antithèse u Vishnu antithèse am kii jagal moo ko tax a jóg kii comme ma Jamal Jalal Zuhu Butu yooyu gars yi di wax mu taxee yaa ngi dégg léegi nag Shiva moom la tuddee danseur cosmique léegi Shiva nag moom wax naa ne moom mooy opposé wu moom li nga xam ne mooy wala du mën opposé wu sax wala complémentaire wu li nga xam ne mooy Vishnu ko koy Shiva sax moo xoolee même Adi Shankara Charya ñoom Cheikh Issa ñoom ñu ngi gëstu affaire yooyu ñu ma topp ci loolu day xam ne moom avatar am nañu avatar la ci Shiva Adi Shankara Charya mi nga mooy le défenseur de l'Advaita Vedanta dégg nga léegi nag kon noonu tëdd léegi Brahma Vishnu Shiva ñu ñetti feeñuwaay yàlla ji Brahman léegi nag Brahma dafa am benn pays ba mu dëkk mooy Brahma Loka moom kese dëkku fa nag ndax xam naa ñemewul biit dafa dëkk foofu beneen doo xam ne dañ naan teg ci dañ naan déesse bu naan Saraswati moom la naan c'est la déesse de la sagesse de la connaissance des arts de l'intuition mu dëkkaale foofu noonu mais moom digg pays ba nag moom moo fa dëkk digg pays ba dafa am benn palais bu rëy bu fa nekk palais boobu mooy Brahma Pura ñu ne foofu Brahma moom fa la dëkk Brahma fa la dëkk mooy këram indi daane Brahma Pura bi ñu expliqué yëpp ñuy wax ay Brahma Vishnu Shiva Avatara ay Krishna ay Adi Shankara bul comprendre c'est pas compliqué Brahma Pura mooy la mooy xolub doomu aadama foofu Brahma dëkk mooy xolub doomu aadama donc bu ne al xalbu baytu rabbi xol mooy dëkkuwaay borom bi kon moo tax ma ne xikma bi hadis bi jàngale wala bu ne xajoo sa asoo xajoo suuf xolu jaam bi laa xajoo bu gëm kon xikma bi hadis bi jàngale boo xoolee wax naa ne xikma moo mag yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que moom la indi doon junj ci Brahma Pura daal ne mooy fi nga xam ne mooy xol mooy dëkkuwaay Brahma mooy xolu doomu aadama kon yaakaar naa mën nañu daaneel fii kàddu gi ñaan yàlla dafa fatta taysiir yàlla may def barke zaarin ba baatu nan ñu ngi jégal ci kàddu yi lu ciy jub ci yàlla lu si dëng su ñun la waaw comme nag mën na nu lu compliqué mais dañ ne baytul xikma comme baytul xikma la ñuy wax nag moom lépp luy xikma rek bu ñu amee mën nañ ko ci laaxaale ñu ngi jégal ba yàlla def fatta taysiir yàlla barkeel seen chaîne bi yàlla yëkkati ko ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin alfatih lima xuliqa wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al-azim an madadi mawlana cheikh al islam wa barakati al anam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi am mbégte ak kontante bu baax di dalal suñu mbokk yi nga xam ne am nañ yéene bu rafet ci tasaare xam-xam waaye yéene bu rafet ci jëriñ xeetu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xam-xam yi nga xam ne dafa làqatu ci yenn texte yoo xam ne dara mënut a jote ci loola ndara bu nit ku am tawfiq ak suñu borom subhanahu wa taala wala kuñ jàpp ca loxoom yóbbu la ca tawfiq boobu nga yegg ca yonentu yàlla sax waxoon na ne al hikmatu daalatul mu'min maanaam hikma sànkuteeg jullit bi la ana wajadahu la fu mu ko mën a fekk rek na ko jël ñoom nag ñuy tànn ay hadis ak i aaya ngir borom xam-xam yi gaaral leen ko kenn ku ne wax ci sa dégg soo gisee ma ubbee ci direct rafetlu gi ma ko rafetlu seen liggéey moo waral loolu Cheikh Ibrahima dafa indi benn bayti boo xam ne wayut ko waaye alamaa yi ñoo koy wax ne ibaratuna sabta wa maanaaka waahidun wa kullun ila sakan kamali yusiru suñu ibaar yi dafay uute lool waaye nag maanaa bi nga am yow yàlla benn maanaa la kenn ku ne ci ñun rek ci maanaa boobu ci matuk yàlla boobu lay junji loolu moo tax da ngeen gis ne borom xam-xam yi ngeen di jaar yépp kenn ku nekk dina am lu uute ak moromam teewul na kenn ku nekk fa sa xam-xam toll rek ngay waxee ma njëkk commencé nag ci hadis bi ngeen wax mooy maa wasi'ani ardi wala samaa'i walakin wasi'ani qalbu abdi al mu'min awalan man ni may diraasa xam-xam mooy damay jiital partie bi nga xam ne amatul naasi ñoo ko bokk
ndax bu ñu waxee wax ji rek ñu ne lii xadiisu qudsi la suñ borom moo ne maa wasi ani ardi sama asamaan sama suuf attanuma masalan mënumaa nëbbu xajuma ci sama suuf xajuma ci sama asamaan waaye xaj naa ci xolu suma jaam bi waxut na xaj naa ci xolu suma jaam bi ban sama jaam bi nga xam ne moom moo ma gëm kon dañuy ñëw ci wax ji ci boppam boo demee ci ulamaawul xadis yi dañoo jël wax ji ñu def ko tadrisul maanaam ñu jël xadis bi ne nañ def diraasatul xadis biñ defee diraasa ci xadis bi li ëpp ci borom xam-xam yi ñoom li ñuy jàngatee xadis mooy règlement yi ñuy teg muy ponk yi ñuy teg nga xam ne ponk bi ku ci jaar xadis bi wér na wala wérut xadis bi daif la wala xasan la wala munqati la wala boog xadis bi xarib la wala nangam ak nangam ñoom li ñu wax mooy na xadis bi wérut ñoom loolu la ñu wax waaye nag dinaa ñëw ci jëmmi wax ji ñu ne xadis bi wérut lu tax ñu ne xadis bi dafa bokk ci asrailiyaat yi nga xam ne Wahb ibn Munabbih moo ko doon solo maanaam mu ngi jógee ci wax ji mu waxee ne yàlla ubbil na asamaan xasqiil mu xool ci xaras ak yàlla gi ne maa axsama ko yaa rabbi yow yàlla dara gënu laa rëy yàlla ne ko waaw lam yasixnii samaa'i wa lam yasixnii ardi asamaan mënumaa muur suuf mënumaa muur waaye xolu jaam bi ma gëm man na ma ñu ne xadis bi foofu la jógee ñu ne kon xadis bi baaxul boo demee ci imaamu Sarkasi wala nga dem ci xaafisul xaraaqi ci téeréem wala ki nga xam ne moom mooy dégg nga alxajaluni ci kësul xafa ñoom dañoo wax ne xadis bi wérut léegi nag ñoom li ñuy wax ne xadis bi wérut mooy dañuy topp sanadu xadis bi ba ne xadis bi wérut wala ñu topp matnu xadis bi xëy na xadis bi wérut wa ala kulli haalin wax ji wér na nekkut ne laysa kullu ma saxa fa huwa xadisun nekkut ne lépp loo xam ne wér na rek xadis la waaye nag fa kullu xadisun laysa kullu xadisin saxih du xadis bu nekk yi wér na kon wax ji wér na bu ñëwee ci wax ji mooy dañu jàngat ne yàlla dafa wax ne xajuma ci sama asamaan bul wax ne sama asamaan ëpp ma déedéet c'est-à-dire que waxal ne man yàlla xajuma ci sama asamaan waxut sama asamaanu juróom-ñaar tamit il faut ñu def benn jàngat bu sew maanaam ñu bari dañuy jàng lafsu maa wasaani as-samaawaat déedéet waxut loolu asamaani juróom-ñaar xajuma ci suufu juróom-ñaar xajuma ci déedéet waxut loolu maa wasaani samaa'i suma asamaan ban asamaan la yàlla wax loo tax seen darsu bi li ngeen ci mën a jàngatee dafa rëy maa wasaani samaa'i suma asamaan atuma dégg nga ñu ne ko lan mooy sa asamaan loolu xolmaa bi xaalim bi dafa war a am jàngat ba dégg ci parce que bu doon sama asamaan yi du wax benn asamaan parce que foo gis yàlla wax ci alquran xalaqa samaawaati lay wax man yàlla bind na asamaan wal ardi inna aradna al amanata ala samaawaati toujours daf koy indi jamoo wala maay tënk ko ne juróom-ñaari asamaan la suuf moo indi ko jamoo waaye maa wasaani samaa'i sama asamaan loolu kon benn wàccuwaay la ci wàccuwaay yi nga xam ne moom yàlla créé na ko dégg nga wala wa maa wasaani ba tey ardi sama suuf waxut araad yi sama suuf boobu xajuma ci maanaam wàccuma ci asamaan bi sama asamaan bi wàccuma ci sama suuf bi waaye nag walakin wasi'ani attan na ma fan laa wàcc dégg nga xalba maanaam xalba abdi xolub suma jaam bi ban jaamam yàlla xolom bi ci la yàlla wàcc c'est-à-dire que kon du ñun jaam yi yëpp déedéet benn xol la bu yàlla wax ne ci la wàcc loolu tax boo jëlee baatu alqalbu nga bind ko alqalbu da ngay bind alif laam xaaf laam de dindil alif ak laam bi defal qalbu kese mooy xol parce que alif ak laam bi dafay taarif al qalbu bi ni ki ulama yi di wax ne maanaam wa alatu taarifi al fa man yurid taarif al kabadi qaala al kabida kon alif ak laam bi bokkut ci baat bi génnee ko dañ koo taarifaal jëlal qalbu xaaf 100 la laam 30 la 130 ba 2 la muy 132 132 divisé par 2 mu jox la 66 66 mooy Allah soo gisee yàlla di wax ne falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa qarra Muusaa saa'iqan saykat bi yàlla feeñee ca doj ba lil jabal boobu mooy Allah parce que jabal alif 1 la laam 30 la jiim 3 la baa 2 la laam beneen 30 la ñaari laam yi 60 jiim bi 3 ak alif ba ak baa bi boo ko boolee mooy 66 mooy Allah falammaa tajallaa rabbuhu Muusaa daf ne yàlla arinii anzur ilayka wan ma gis la parce que il faut yàlla wàcc ñu mën koo gis. léegi wan ma man Moussa man dama laa bëgg a gis yàlla ne Moussa lan taraani doo ma gis walakin unsur ilal jabali xoolal ndeke
xol bii muy wax ne laakin wasaani qalba habdi al mu'min xol boobu la yàlla tuddee jabal bi ndax yaa ngi dégg li may wax léegi nag ci xal boobu nag ci la yàlla wàcc fa la maa tajallaa rabbuhu lil jabali yàlla wàcc ne ci biir xol boobu nag jaxaloo dakkan dafa avancé xol bi foofu la Muusaa daanu xam léegi nag al jabalu mooy Allah waxoon na ko fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani loolu tax xol bii may wax man nga xam ne xol bii la xadis bii junji te wax la joo xam ne ku xàggu ci daytalu maarifatu billaahi mënoo koo xam ba tax na borom xam-xam yëpp dañ cee gat parce que danañ ko firee nu nekk waaye xol bi benn xol la du ñaari xol du ñetti xol du ñeenti xol léegi nag balaa maa ñëw ci jëmmi xol bi borom xol bi li mu wax léegi nga ñëw ci Baay radiyallahu anhu boo demee ci Sirrul Akbar dafa wax ne wax faqad jultu fil qaybi fa lam ajid li saati habdan si waay man Baay Ñas xuus naa ci biir xaybu mu ne ma fekk ne yàlla benn jaam dong la xam mooy man xanaa kon léegi day nga gis ne xol bi ma lay wax la yàlla wàcc fa jultu fii qaybi fil qaybi fa lam ajid li saati habdan man Baay Ñas fekkuma yàlla xam benn jaam si waayaa ku dul man rek may benn jaam bu yàlla fa jultu fii qaybil qaybi ma xuusaat ci biir qaybul qaybi mu ne nag fa saaxatuhu jalaalan fii jamaalin ma gis ko mu feeñ ci ñaari martaba yoo xam ne xaw na maa yem muy martabatu jalaal ak martabatu jamaal mu ne bi ma gisee loolu nag fa tayaqantu an laa dégg nga laa muraada lil xaqi dégg nga ilaa ana fekk sax balaa la wax na ne fa isa bi hadratil qaybi bi mu njëkk a romb tad'uuni wa tusammini yaa Ahmadu Tijaan hadratul qaybi may oo au lieu que mu ne ma yow Ibrahima Niass mu ne ma yaa Ahmadu Tijaan mu ne foofu nag fa tayaqantu ma am confiance man Baay ak kóolite bi am ci ne laa muraada lil xaqi yàlla namu dara ba'da sirri ilaa an akuna man kon qalb bi mooy habdu bi léegi nag am na ci ñu yàlla yenkabaloon ci jamono ñu xam Baay soo demee ci ulama yi dox sayru maanaam buñ lay tamyiisal xaqaa'iq yi di la ko tamyiisal ci sa bopp yaakaar naa ne ñemu may weet mbóot waaye da ngay gis ne qalbu am na ko ko moom qalbu am na ko ko moom am na ko moom jism am na ko moom ruuxu am na ko moom sirru am na ko moom qalbu léegi nag sirru mooy kan subhaana law tanazzalu la kaana sirran yàlla bu wàccoon sirru lay nekk wa ruuxan dégg nga tëjali bi ñëw nekk ruux wa jisman tëjali bi ñëw nekk jëm wa qalban fi mahabbatikum taqibu mu nekk xol bi nga xam ne nag ci mbëggeelam ci la fàgg ba jeex takk moo tax mu wax ma bàyyi ne bi kanziyatin aw kuntu qabla taarufi taarraka min sa sirri maa kaana saakina fa hunaka bada tastitu min nahwi sirri wa xuliqtu bihi min zaaka samani ila huna xol boobu nag moom la Cheikh Abdoulahi ibnu Cheikh Abdoulahi benn naar la ci Mauritanie bàyyi dafa waxoon wax bu am solo boo xam ne xolmaa dañ ko war a jàng mooy maarifati fi Mauritania wa mahabbati fi Nigeria c'est-à-dire doucement xam-xamu maarifa mu ngi Mauritanie déedéet maarifati ñi ma xam ñu ngi Mauritanie waaye ñi ma bëgg ñu ngi Nigeria ndax dégg nga li ma léegi nag maarifati fi Mauritanie Cheikh Abdoulaye mu ne bàyyi huwal qalbu gis nga huwal qalbu laa yaxfa ala kulli si qalbin bàyyi mooy xol bu mag bi alif ak laam al qalbu biñ taarifal bàyyi la laa yaxfa ala kulli si qalbin ku am xol ku nekk loolu du nëbbu ci yow mu ne nag waaye nag walakinna ma qalbul mu'aanidi fi ujubin waaye nag xolab ki nga xam ne maanaam dafa ndëngee wala kañaan da caa dugg kooku day am kiiraay bu ci dugg foofu nag da ngay daw dellu ci alquran tudd nañu fanweeri xol ak juróom alquran tudd na alquran tudd na fanweeri xol ak juróom fukki xol yi maanaam fukki xol yi yëpp mooy yu baax yi moom ngay dégg mu tuddee qalbu salim nga dégg mu ne qalbu salim yow ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa bi qalbin salim dégg nga mu qalbu mutma'inna dégg nga ala bi zikrillahi tatma'innul qulub mu tudd xol yooyu ba mu yàgg mu tudd daal ñaar fukki xol ak juróom yoo xam ne baaxul léegi nag mbindeef yàlla yëpp yàlla maanaam ci tëjali xol bi la jël mboolem xol yooyu nga xam ne ay foo xol lañ sànni leen ko jullit ñi ñoo capté xol yi nga xam ne mën nañoo capté ak ngëm yàlla waaye capté ngëm yàlla boo xam ne ñoom seen daayira ci imaan la am ndax boo demee ci ñetti daayira yi nga xam ne da nga koy jàng nga xam da nga jàng li ñu daayiratu ism ak li ñu tuddee daayiratu sifa ak li ñu tuddee daayiratu saadi foofu ngay xam xol bi ban taxawaay la am lu tax ngay xam ban taxawaay la am mooy tur ak melo
bokkut ak jëmm tur ak melo bokkut ak jëmm kon maa wasi'ani ard samaa yi mooy sifa mooy melo loolu tax foofu nga dégg gars yi réer ci yàlla ñu naan yonentu mooy asamaan ñoom duñ ci xam déedéet dañ naan nubuwatu ci xaqiqa moo taxaw taxawaayu asamaan parce que lu tax maa wasi'ani samaa yi sama asamaan bi yaatu ci man mooy nubuwa yàlla yónni na téeméeri junne yonentu ak ñaar fukki junne yonentu ak ñeent yónni yonentu yàlla Muhammad bu ñëw kaste leen benn noppi te taxul yàlla wàcc ci nubuwa parce que lu tax maa wasi'ani samaa wala ardu mooy lan mooy tur mooy lan mooy daayiratu wilaaya kon gis nga daayiratu sifa taxaw na muy nubuwa yàlla wàcc ko xaju fa daayiratu wilaaya ñëw taxaw mooy ismu yàlla wàcc fa xaju fa Seydina Cheikh radiyallahu anhu mi nga xam ne dafa nekk bar sax ci diggante daayiratu nubuwa dégg nga ñëw jeexal wilaaya wala dem ci daayiratul xilaafa te mënut a yegg ci daayiratul xilaafa bi muy ñaan yàlla mbóot mi ak maqaama bi ngir mbóotam yàlla moomu yàlla di wax ne wàcc naa ci xaj naa ci xolam jaam bi jaam boobu Cheikh Tidiane daf ko bëggoon a doon bi mu demee ba xuus maqaamam katmiya ba mu jeex mu xuus maqaamam katmiya ci la dem ba mu yàgg moom Cheikh Tidiane fi radiyallahu anhu mu ebal ay nit ñu laaj ñu ne lu xew ñu ne ko yaa ngi bëgg a dajji magasin boo xam ne xajut ci yow attanu toog mu ne danaa dem moom du taxaw ndax Cheikh Tidiane on min himmati bokk na ci sama himma man Cheikh Tidiane ak fulla fayda ji ma am iza taraktu shay'an lan altafita ilayhi bu ma wanee gannaaw dara du ma ca dem waaye su ma jubloo dara du ma dem ci la dem ba mu yàgg ñu dégg ko muy wax kàddu naan ana laa utiiqu ana laa utiiqu ana laa utiiqu ana taalibe waa Cheikh lu may wax attanu ma ko ana laa utiiqu parce que wàccuwaay bi lay wax ne attanu ko foofu nag fa la defee isaara nag ne faydu bi ñëw bu fay du ñëwee nag da nga gis ne sama saxaaba yi danañ am fatu danañ am nangam ak nangam danañ am nangam ak nangam kon xol bi mooy kan asama bii yàlla waxu sama wat sama ii sama asamaan si mooy nubuwa bi ardi sama suuf si mooy wilaaya sama ii mooy sama melo yi man yàlla man xajuma ci suma melo yi loolu tax melo nga mën a gis photo baa ngi yaa ko gis mais est-ce que photo bi nga gis yow xaj nga ci photo bi déedéet xajuma ci sama asamaan si yénentu daayiratu nubuwa wala nekk sifa la yàlla xaju ci xajuma ci sama suuf si mooy wilaaya tur la tur Ibrahima ñoo tudd Ibrahima ñu ne Ibrahima est-ce que xaj nga ci Ibrahima waaye xoolal wasi'ani qalba abdi sama xolam jaam bi léegi jëmm ji moom bu xasee taxaw rek melo bi moom moo xaj ci jëmm ji ndax yaa ngi dégg melo bi moom la ñuy delloo ci jëmm ji delloo tur bi ci jëmm ji waaye jëmm ji kenn ko delloo ci melo war ñu delloo ko tur ba xajut si loolu tax jëmm ji bu mu taxee dafay ñëw taxaw daayiratu saati loolu tax bàyyi na radiyallahu anhu kenn xamut lu mu doon mais loolu nag ñi am hikmatu ci yàlla ñoo ko mën a xam am na loo xam ne kenn sañu te takk rajo di ko wax maa ngi wax nag damay sant yàlla ndax li tax ñi ko yàlla xamal sañu ñu koo wax waaye am na ñoo xam ne bu leen ko yàlla xamaloo rek mbedd mi tëj léegi nag xol boobu ci la yàlla wax léegi nag nga xol yàlla sama jaam bi la wax waxut xaj naa ci xoli sama jaam ñi ma gëm boobu it beneen jàngat ngeen ci def qalba abdi la wax léegi nag kan mooy abdi yàlla tudd na ñetti jaam ci alquran yàlla nee na iblis illa ibadi dégg nga laysa laka dégg nga inna ibadi laysa laka alayhim sultaan sama jaam ñi amoo ci ñoom benn pexe ñoo ñan jaam la yàlla tudd moo ñu dund ci daayiratu iman di dund alquran di dund sunna yem ci julli juróomi ak yem ci yokkuñ te dara wàññiwuñ ci dara ñooñu iblis amul ci ñoom cër mu tuddaat beneen daayira ci ibaad yi mooy bi muy wax ne fadxuli fi ibaad yi yaa ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna yow bakkan bi am itmi'naan fadxuli fi ibaad yi dugal ci sama jaam bi ibaad yooyu mooy al-qaas yi mooy ibaad yi nga xam ne ñoom ngay dégg ulama yi dinañ joxañ ne inna lillahi ibadun law sa'aluhu an la yuqima saata lam yuqimha yàlla am na jaam ñoo xam ne buñ ñoon bu bis lañ ci taxaw bis lañ du taxaw inna lillahi ibadun talaqu dunya wa xaafu fitna nasaru fiha falama allamu an laysa lil ayni minha watana ja'aluha lujjatan wattaqasu saliha al ahmali fiha sufuna jaam ñooñu mooy ibaad yi mu des benn jaam bi nag jaam boobu nag moo taxaw ci buntu maarifatu billahi fa dëkkuli fi ibaad yi lu mu ci rek wa daxuli janna dugal aljana ji fan la aljana bàyyi mën a aljana mooy maarifatu bi rek moo tax wala bi nga ñëwee ci islam daayiratu iman daayiratu ihsan wala nga tuddee ko ay maqaamaat nga ñëw ci islam ñu la tawba istiqaama taqwa loolu nga fi am ñetti manasik mu taxaw nga am njëriñ bi nga soxla
nga daw dem ci imaam ñu ne la am nga sitku am nga ixlaas am nga tumaninatu taxul nga am lu nga soxla parce que fii nag fi la la yàlla waxee ne fadxuli fii ibaadi yi nga war a dugg ci xaarifina billaahi ñi nga xam ne dañoo dem ci jàmm bi ba del si doo ko doon xaarif nga xam nga am foofu tumanina léegi nañu la dawal kon dem ci daara bu jub muy ihsaan nga ñëw am muraqabatu musaadatu maarifatu billaahi nga doog a delluwaat dem ci kaw ba doog a am yàlla moo tax jaam bi mooy kan mooy xol bi xol boobu mooy kan bàyyi nee na man maay xol bi parce que jaam bi mooy Abdullahi bàyyi ko mu ne nag wasal Abdu Faani wax naa la nag fala maa tajallaa rabbuhu lil jabali jaxaloo dakkan wa xarra Muusaa doj wi mooy jaam bi dafay effacé wu bàyyi nas lan mooy sababu bàyyi dem wàcc kanu dégg nga ci tukkim dem Tamala dem ci ay barab ay nit di daw di rëj-rëjloo naan barhaamu lan mooy waxu bàyyi taxaw di wax du waxi dof tiitul parce que bàyyi amul lu ko tiital ci àdduna mais lan moo war a tax bàyyi ne ay na barhaamu wama barhaamu kan mooy barhaam ana barhaam xataa fannaw fi hubbihi wallahi lawlaa annanii qad fanaytu fi Seex Ahmada su ma delloo wutoon sama bopp Seex Tijaan xayaa an mintu lu tax mu delloo boppam Seex Tijaan waxoon na la ko ci début bi fa laa commencé faqad jultu fil xaybi xuus naa ci biir xaybu wala mu ajjil li saati xabdan siwaaya fekkuma yàlla xam benn jàmm bu man fa jultu fii xaybil xaybi ma xuus ci xaybul xaybi fa saatu jalaalan fi jamaalin fa isaa bi hadratil xaybi tadawuni ak yaa Ahmadu Tijaani foofu nag la wax ne fa tayaqantu an laa muraada lil xaqi ba'da sirr yàlla gannaaw yonent bi man rek la yàlla na ma xamal kon jaam bi mooy kan mooy xabdu bàyyi nag ne wasal xabdu faani jaam bi jeex na laysa fihi baqiyatun desewul dara wa maa huwa illa mustabalil munaqil wa maa huwa illa ahmadu jaam bi ahmad la jaam bi muhammad la jaam bi la ca gannaaw waxee nag soo ko bëggee firi dafay doy waar parce que foofa bàyyi bu la may nag audacité bu toll ni nga ne bàyyi des yàlla déedéet dama ci naar bi dafa continuer wax ne xolab mu'aanid bi daf koy bañ mu ne boo in qulta anna al qalba habdun rabbun aw annahu ilahun boo waxee ne qalbu bii te mooy bàyyi yàlla la wala nga ne rëbbu la moom xol bii mu ne boo ko waxee fa maa mayasta martabatal qalbi yow dañ ciy xamee ne xamoo martaba xol bi lu tax xamoo martaba xol bi mooy que ne bàyyi nee na moom du yàlla de bu la wax bàyyi yàlla la déedéet du yàlla de wax na nag wa xalafani fi mulki ba'da xaybati fa sirtu ana alhaadi wa fustu bi bughayati yàlla wuutal na ma ci nguuram gannaaw bi ma fàttoo waaye nag taxul mu may la nga ne ko yaa yàlla de déedéet xalbu bi du rabbu du ilaa mu ne nag walakinahu huwa almaliku xaqiqatan almaliku mooy buuri xol yëpp bi yàlla wàcc xaqiqatan kooku mooy bàyyi lu tax mu ne jallat dégg nga feeñ na dégg nga martabatun jallat anil jahri wan najwa mu ne martaba la boo xam ne moom bàyyi ci nëbbu ak ci feeñ mënoo koo xam kon ci gàttal yaakaar naa ne xabdu bi wax naa mooy kan bàyyi tuddee na ko boppam mooy xabdullahi wax na ne man maay xabdullahi maay sirru saati maay xabdu saati dégg nga kon xabdu bi moom la waaye xabdu bi mooy kon wasi ani qalba xabdi xaj naa ci xolob sama jaam bi benn jaam la yàlla wax jaam boobu nag nga xam ne mooy aji gëm ji gis nga bàyyi daf koo tudd ci daayiratu iman lu tax yaa ayyuhal lazina amanu aminu dafa am ñu tuddee iman am na ñu tuddee imaanu iman ni mu amee islam ak islaamul islam ni mu amee ihsaanu ihsaan bàyyi nag dañ koo placé ci xol boobu ñu placé ko ci daayiratu imaanu iman daayiratu imaanu iman nag foofu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko ba wax ngir mu àgg fa jullit ñu bari yàlla daf leen ba wax ngir ñu àgg fa waaye tànnee fe rek la yàlla ba wax yaa lazina aminu gaay naa mu ne aminu daw leen ngeen demaat am na beneen daayira bu des ci kanam donc kon qalbu bi xaqiqatan mooy bàyyi mooy wàccuwaay bi nga xam ne taza moom la waa jox tazaharta wasfan fi jamii al masaahiri wa axfayta sirran fi jamii al masaahiri yow bàyyi tazaharta wasfan dangaa feeñ rek nekk melo ci mboolem mazahir yëpp moo tax mu ne ana nafsu wal afaqu ma raaytaha taraani foo ko rek man ngay gis lu tax mu ne fa inni kullu min ilmi rabbi may lépp ci yàlla parce que xalbu bi bu mu wàccee dafay effacé lépp dara doo su fi desete pour moom yaakaar naa foofu lay tëjee benn thème bu njëkk bi ñu ñëw ci beneen bi incha allah